côté bii nii am benn lii côté bii nii am benn lii léegi foofu chambre boobu naka la fa 18 personnes surtout ay jigéen mën a dëkki 18 personnes. waaw xam nga Ndeye Saly Diop moom bi muy wax comme li Moustapha évoqué léegi ay jikko ay maamam la wax waxul ay jikkoom moom. très bien yow nag ndaanaan nga. ay jikkoy maamam la wax. yow ndaanaan nga ay jikkoy maamam la wax waxul ay jikkoom moom. samay maam ñooy lii waaye waxoo yow yaay. yow waxoo ni nga mel yow ni say maam mel nga wax. moom wax na jikkoom de. xaaral ma ñëw rek moom du ni complice ni témoin rek moo wax la. loolu du jikko. c'est pas parce que en tout cas les rapports yoo xam moom loolu du jikkoom. c'est pas parce que sa maam mooy xaafis bii yow ku baax. c'est pas parce que yow ku jub nga say maam ñu jub la yow ku jub nga yàlla dafa wax ci alxuraan na lëndëm dana ci génne leer waaye leer dana ci génne lëndëm. est-ce que communication bi gisul toon nit boo xam ne dafa craqué aussi. waaw mën na la nit ku ñu teg devant ses responsabilités rek. yaa ngi comprendre yonent yàlla Nuux yonent la doomam ci way weddi yàlla boo tabadi yadaa bi Abi Lahab c'est le même sang qui coule dans les veines du prophète te yàlla nee na ku ko jiitu safara dañ kaa ñekk dee donc bokk fu baax taxut a baax waaye bokk fu bon it taxut a bon xam nga li am solo man li ma neex ci lii nii mooy 50 et quelques millions yi tax ñu convoqué man moo ma neex man dañu jëmmalaat suñu deniers publics wane ni 1 million wu l'argent du contribuable c'est sacré maa ngi dégg ku xamul dara naan maanaam pour 54 millions l'assemblée se réunit maanaam le code de l'administration message bi ngay renvoyer symboliquement même bu doon 1 million jar na ko bu fekkee dañ topp rek li nga xam ne mooy état de droit wala boog justice boo xam ni maanaam justice bu éclairé la gis nga benn yu sew yooyu ci ngay bâtiré lu rëy bu sàcc million yombee sàcc milliard yomb waaw waaye bu sàcc million téye sàcc milliard jafe li tax démb daanoo woon dégg milliards yi parce que million wu tëwoon mais bu dee moom 50 millions du dara lii daf ma won na ma li am nii du fay woon te yaa ngi fàttaliku Macky Sall bi muy door a ñëw am na daam bu ñu tuddoon bu rapport épinglé woon sur l'ancien régime de Wade ñu ne non 100 millions la bëriwul. waaw déet yaa tudd man damaa junj rek. mais loolu. non du Awa Ndiaye de. du Awa Ndiaye moo tax waaw keneen une dame Clédor Reena une dame qui était très puissante à l'époque ñu ne non 100 millions la bëriwul nañ ko bàyyi. est-ce que tu t'imagines 100 millions xam nga ñaata seringue la jënd ci wala ñaata lalu hôpital la jënd maanaam nit naan 50 millions état di ci daje saa yi nay 1 million c'est sacré. sacralité boobu noonu nguur gii di joxaat suñu daje man moo ma neex man. moo tax bi ma déggee keroog procureur tudd 36 ouvriers ma ne alhamdulilah. wane nañu dañuy public yee ngi sacré. mais Chasman, la dame a essayé de se défendre. moom nee na moom dafa suivre rek li nga xam ne moo nekk orientation yi à l'époque ñu joxe woon le 2 avril 2020 si conseil de ministre bi nga xam ne da leen joxoon ay orientation stratégique humanitaire urgente pour les enfants en situation de la rue moom dem na sax ba ne carrément demoon na ba jokkalante ak expert yoo xam ne moo ko permettre woon mu débloquer xaalis boobu. gëwuma loolu nag man li Ousmane Diagne wax laa gëm. mais ministre du débloqué xaalis. waaye ma ne. oui ça c'est vrai. ministre du débloqué xaalis. voilà ñu bëri xamul ni au sein du ministère on parle même pas d'argent au sein du ministère c'est-à-dire ministère du la fay yow xaalis. c'est le trésor qui doit payer normalement maam yow boo demee yow ba ministre mën laa fay xaalis mais y a un sérieux problème dans ce pays ñu bëri xamuñu ministère amul xaalis bu muy fay mais alors que looloo amoon sous l'ancien régime xam nga man jàpp li ma gëm. déglu baax nag li ma lay wax boo remonté 12 ans wu Macky Sall doole ci 10 ans ou 12 ans Abdoulaye mooy 24 ans. képp ku ñu mës a fal ministre de la femme. boo moytu boo ko audité daaneel. ah oui waaw. pourquoi nga wax loolu. parce que ministère politique la. ministère politique la. ok dañ ko doon jox nit pour muy entretenir clientélisme politique di gérer base bi. di gérer femmes yi. financement yi kenn du ci fay. am na fii une grande dame boo xam ne loolu la doon politiquer
da lay jël créer GIE créer benn groupe ngeen ñëw mu fexe ngeen jot benn financement daam yu bëri ci la ñuy la xaaj 300 400 500 millions kenn du fay. loolu moo tax sa ministère de la femme dañ koy jox femme boo xam ne day am base politique. oui donc buñ ko remonté woon audit jàppale ñëpp. li Ousmane Diagne wax laa gëm. li rapport yi bind leer na. on passe à autre chose léegi nag amul kenn koy wax ne damaa tax Moustapha Diop moom nag bu jëm Seras. bu bëggee bañ day dem Seras Moustapha mi ngi ci soos yëpp. Moustapha mi ngi ci tabaski Moustapha mi ngi ci rapport yi Moustapha mi ngi ci lépp man Moustapha mu mucc moo may jaaxal. lui il parle d'acharnement. waaye ma ne bu ñu waa léegi dama la laaj moom lu ñuy acharné wu ci moom. Dossier tabaski ngor. Moustapha politiquement élection yi mujj dañ ko duma fi mu nekk. Moustapha du bett politique. Moustapha amut base am doole Moustapha amut ora boo xam ne mun na gêner le régime Moustapha waa léegi lees waxul quand Moustapha Diop parle de acharnement li ngeen ko war a laaj mooy lan la def ba régime bi day acharné wu contre moom kon mbaaru Moustapha dafa am lu ñu def te yëguñ ko lii mooy laaj gi lan la war a def ba régime bi war a acharné wu ci moom lan la leble ci suuf xoolal du moom rek am na ñeneen ñu ñëw am na ñoo xam buñ tollee ci lii danañ jaabante dem ñëw lever immunité bañ foog ne ñoom rek la ñu war a audit dañoo bëri dossier. c'est vrai. 18 personnes Pape Sidi Fall Pape Djibril Fall nee na université dañ fa am ñu fa joo xam ne ñoo jóge mu ubbi leen audience te ak yow ban audience yow Pape Djibril Fall yow lan nga mën ci yow non parce que député nga quoi loolu nga ñu bëgg a wax un remplaçant boo xam ne dafa war a dem ci li nga xam ne mooy hémicycle ba di wax loo xam ne dëgg la tey toog ci dem ci plateau yi naan da ngay manipuler tu ne sais pas manipuler mon gars dafa ngay manipuler baaxut parce que ñun dañ fa am ay nit ña fa nekk Pape Djibril Fall ngir yàlla ak yonent bi génn ci li nga nekk ci ay caaxaani képp nga xale nga Pape Djibril Fall yaa ma mag de te man du ma mag te xam naa ne amagoo 40 ans wala booy am ci nga yem wala ay 42 ans ay 43 ans yaa Bassirou Diomaye Diakhar mën ngeen a maase mais Pape Djibril Fall ngalawaay dimbali ñu ngir jëm Rasulullahi nga bàyyi ci li nga nekk nga génn ci li nga nekk nii billahi wallahi ci li nga nekk nii doo ci mës a am ndam parce que ci ay sosu képp nga nekk ngàcci nawde ban la xanaa du ngàcci nawde bi nekk bi nekk côté Kaffrine de bi nekk fii nii côté Mbirkilaan xanaa du ngàcci nawde boobu de damay laajte Pape Djibril Fall ngir yàlla ak yonent bi génn ci li nga nekk politique jarul yenn yi yàq der ak bëgg tey instant ne da ngay opposé pour opposé wu bàyyil ba nga am loo opposé wu nga ñëw nga opposé wu mais ni ngay opposé wu nii c'est lâche ni ngay opposé wu nii barke alxuraan ya sa bopp ngay yàqal mais yàqaloo le gouvernement parce que ñooñu noonu tey bu ñu amee kenn ko ñu waxal nañ wax ak recteur université bi nga xam ne moom moo leen jël héberge kii leen ci ay chambre notifié leen ci ay chambre ñoom ñuy héberger waa yeneen nit ndax loolu photo gouvernement bi la wala photo ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di def di jéem a def loo xam te sam toll ni ñoom dañuy centre aider entre eux étudiant ku xam étudiant xam ne dañuy centre aider entre eux parce que benn da ngay gis koo xam ne dañ lay kii ci li nga xam ne moom moo nekk logé la nga ñëw tey sam ñu codifié la buñ la codifié en tant que étudiant 4 personnes la ñuy codifié ci benn chambre bu baree ba bari du weesu 4 personnes nañu waxante dëgg léegi ci biir 4 personnes yooyu noonu ñoom ñooy jëlaat seen i mbokk ak seen i nit héberger waat leen Pape Djibril Fall yàqee ci booy wax na nga xam ne que carrément li nga wax maîtriser nga boo ko maîtriser nga tëj sa gémmiñ gi recteur université bi buy codifier dafa am nombre de personnes yu muy codifier 4 personnes la ñuy codifier bu fekkee ne waxuma dëgg nga ne waxoo dëgg. bu fekkee am na waa Clodel yu fi nekk ñu wax ma nag gis nañ fa benn chambre boo xam day def 18 personnes wala 10 personnes dañ ma ko ñëw wax ma ko bu ñuy codifier 4 personnes la ñuy codifier man bu ñu ma codifier man codifier Pape codifier Ngor codifier Sonko ñun 4 ñu codifier ñu man am naa benn xarit boo xam tey sam si ñëw na Dakar amul fu mu dal amul lu mu jëlee chambre ma ne ko booy fiis ñëwal ñu logé la suñu chambre ñu waxtaan suñu biir ku ci nekk tey exemple am sa benn gaañ bàyyi fuñ tëdd méttiwul ñu jël ku ci nekk indi benn mu nekk 8 personnes sax des fois kenn indi benn melokaan doom nga xam ne guddi gi am nañu ci bëri duñ nelaw parce que dañuy dem réviser dañuy dem jàngi am na ñenn ñoo xam ne bu ñuy yeewu day fekk ñeneen ñi tey exemple ñu ngi doog a pare réviser ñoom ñu dem tëdd ñee dem jàngi université man loolu laa fa xamoon ba ma fay jóge man ma loolu laa xamoon man ba ma fay jóge léegi yow nga ne ay jigéen nag surtout
18 personnes ci benn chambre loolu ban université la am Pape Djibril Fall dag ñoo war na wax nañu ko carrément ne université Cheikh Anta Diop la benn ba pare wax ñu ban pavillon la ñu xam ban pavillon la bu boobaa ñun ñi nga xam ne ñu ñooy les porte de voix barke alxuraan ñun ñooy ñëw taxaw ne leen carrément lii c'est pas du tout normal ay jigéen war ñoo nekk ci benn chambre def fa nekk fa 18 personnes ci ñoo xam ne ay étudiants lañ ñoo xam ne dañoo war a jàng am xam-xam génn. faut arrêter ce cinéma là. woote nañu dialogue le 28 mai. man le 28 mai je serai à la veille d'un départ d'un voyage à l'étranger. boo fi nekkoon da ngay wuy ji. pour lan lu may dialoguer lan lay dialoguer. gisoo pertinence su dialogue. fi réew mi gisuma ci pertinence. il faut respecter les gens. Sonko ak nit ñi respecter wala nit ñi loolu dem di toog ak nit da ngay dialoguer pour dire quoi jëmale ko fan. on parle de rationalisation des partis politiques démocratie droits humains élection peut-être def coppite ci Sénat bi dem vers une commission indépendante. En quoi la rationalisation des partis politiques empêche le gouvernement de faire son devoir vis-à-vis. suñu maam Jean-Paul Diaz xam nga bu ma nekkee xale bu ndaw laa doon dégg sama yaay di wax Jean-Paul Diaz Iba Der Thiam Moustapha Niasse ak Djibo Dika depuis tant xale donc yow suñu maam nga yow loo def noonu la loo wax noonu la foo jaar yoon la yow suñu maam nga yow duñu la mere mag buur la yow buur nga kenn du la mere waaye maam xam nga boo tàmmee di dem ay dialogue intérêt personnel boo tàmmee di dem ay dialogue intérêt personnel doo sawar a dem dialogue intérêt général ndax Macky Sall da doon woote ay dialogue intérêt personnel yéen yëpp ngeen dem wuy ji ko yow ak sa gars yi Moustapha Niasse Aminata Mbengue Ndiaye yéen yëpp ngeen booloo dem wuy ji ko ngeen toog ci kanam nag yéen doon toog ci kanam pour caméra yi man leen jël ngeen feeñ léegi nag Sonko ak Diomaye dañoo woote dialogue intérêt général pour un Sénégal meilleur pour un Sénégal souverain pour un Sénégal prospère pour un Sénégal pour tous les Sénégalais Sonko ak Diomaye dañoo woote dialogue pour que tous les Sénégalais se réunissent autour d'une table ñu waxtaanee Sénégal bokkul ak Macky Sall mu doon def ndax Macky da doon xaar ba mu téye leen ci ay code mu téye kii ci dossier kii bugg a bokk élection mënul bokk mu téye leen yéen yëpp opposition bi nag mu woote réunion nag mu woote dialogue mu leen daal léegi la ñëw la ñu waxtaan ku bañ rek voilà mu yëngal sa dossier wala doo bokk dialogue bi nag du dialogue loolu dialogue bi c'est un dialogue pour qu'on discute du Sénégal enfin un dialogue sérieux autour d'une table tous les Sénégalais toutes les couches se réunissent pour discuter du Sénégal que tous les Sénégalais ont voulu avoir moo tax doo mën a dem père doo sawar ndax du la arranger lii di dialogue business Macky Sall da doon def ay dialogue business lii dialogue patriotisme la c'est un dialogue de patriotisme mais pas dialogue business comme Macky Sall donc maam yow garaawul dañu laa baal nañu la yow bul ñëw maam garaawut boo ñëw du sa garaawul yow ak sa gaay yi ñoom Moustapha Niasse ak sa gaay yi mu Aminata Mbengue Ndiaye vraiment suñu ay maam ngeen bu leen ñëw yéen boo leen ñëwul baax na boo leen ñëwee baax na on préfère saa ngeen bañ a ñëw ngeen toog seen kër yi seetaan ndax sonn ngeen nag maam sonn ngeen foo ngeen noppalu nag foo ngeen noppalu bàyyi seen doom yi ak seen seet yi toog ci télé bi ak ci table bi waxtaanee Sénégal léegi ndax yéen da ngeen a dialogue ba sonn dara sottiwul pendant 40 ans yéen a ngi dialogue dara sottiwul léegi bàyyi leen seen doom yi ak seen seet yi tamit dialogue pour un Sénégal meilleur wasalaam. wax ñu man kii la ñun ñoo fay demal suñu bopp man boog dama part personnel boo ma waxoon ban li nga xam ne que ban pavillon la man maay déplacé wu ba pavillon boobu noonu dem laaj leen ndax dafa am benn chambre boo xam ne dafa am 18 personnes barke alxuraanu karim ma taxaw woo bonne volonté yi woon yi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement am ne carrément université li fi am nii fexe leen ko dindi dimbal leen xale yi nii pour promiscuité bi nga xam ne moo fi am mu dëñ nga taxaw fen fi sa fen yi rëy yi te yow man li ma jaaxal mooy da ngay jàpp ay dëkk jàmbur naan ay ngàcci nawde ban ngàcci nawde la tànk balaa maa dee muy wax di gañ di mel na kuy wax lu amee importance. mën naa laa wax sax fi ñu jógee ay université ay étudiants la ñuy jógee ngàcc nawle démb la ñëw ma recevoir leen ci yor démb recevoir naa ay étudiants xam nga lu ñu ma wax. déglu leen ki nga xam ne déglu leen ki nga xam te instant moom moo koy posé question de journaliste bi koy posé question déglu leen ko bu baax. la problématique de l'hébergement des chambres benn
jigéen boo xamante ni da lay wax ne la 18 lañ ci suñu chambre. benn jigéen naka nga koy recevoir en audience te àndut ak yeneen jigéen yi nga xam ñoom ñoo nekk chambre boobu wax la ne que carrément c'est normal ñun ñoo fa nekk kenn kese nga recevoir de mooy la ñoom seen chambre 18 personnes lan moo tax àndut ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom nga doon recevoir ñu ñëwoon noo kaas seen doléance xanaa kenn du dem di casse doléance su benn kii chambre ay waay Pape. yàgg na fi dëgg la. ban université. bii université Cheikh Anta Diop démb laa leen recevoir. ban université la waa ji ne ko ban université la dafa tiit daa choqué wu parce que chambre 18 personnes moom 18 jigéen non Pape lii mënu ma ko gëm Pape lii moom ay doomu daal rek non Pape tu es fort Pape tu es fort tu es trop fort Pape li nga wax nii seetaat ci yàlla xam naa ne boo demee ba sa biir kër di nga julli ñaari rakk def astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa allahu akbar dee ko saxoo del saxoo subhanallahi alhamdulillahi la ilaha illa allahu akbar del saxoo loolu yàlla dina la dimbale ci kàcc yi ngay kàcc mën a dëñ ngir yàlla ak yonent bi loolu noonu dafay raxas xol subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allahu akbar dee ko def Pape Djibril Fall parce que Pape Djibril Fall li ngay wax nii sénégalais yi lay déglu sax dañuy tiit 18 personnes. may gis liggéey. 18 personnes ci benn chambre ay jigéen Claudel fi nga xam ne astaghfirullah xaw ma ban pavillon parce que waxul pavillon waxul Claudel man nag damaa xamul nag fan la ci te waroon naa mën a wax ne xale bu jigéen bi wax na ma ne carrément ne fii la waroon na mën a wax ne fii nii moo am 18 personnes. Sous vos ovations, Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal. gis nañ léegi nii l'accueil très chaleureux reçu par le président Bassirou Diomaye Faye fële ca Gabon, un accueil chaleureux qui peut être justifié par le leadership incarné aujourd'hui par les nouvelles autorités, muy le président Bassirou Diomaye Faye, mais aussi le premier ministre Ousmane Sonko, mais un accueil qui est aussi le reflet de notre nouvelle politique diplomatique bi nga xamante ni dafa basé wu lu bëri ci panafricanisme, et c'est une politique bi nga xamante ni ñoom yàgg nañ ko défendre depuis ba ñu nekkee opposition, ñu matérialiser ko déjà ci intitulé au ministère des Affaires étrangères bi nga xam ne dañ ci yokk ministère de l'intégration africaine, loolu muy wane la dimension panafricaniste bi ñu am ñoom par rapport à la nouvelle politique diplomatique du Sénégal. te ñu gis ne accueil bu mel nii tey bi nga xamante ni moom le président Bassirou Diomaye Faye recevoir au Gabon, dëkk yi mu jaar Afrique yépp il a reçu le même accueil, nit ñi recevoir ko avec tous les égards d'un président respecté, te loolu muy firnde aujourd'hui que le Sénégal retrouve sa place de leader dans le continent africain, te loolu jàpp nañ ni cette nouvelle politique diplomatique moom moo ko permettre. Et politique diplomatique boobu buñ koy mën a tënk day koy mën a tuddee un multilatéralisme intégral. Ce multilatéralisme intégral day trouver son fondement dans la souveraineté. Souveraineté mooy aujourd'hui le Sénégal est capable de traiter avec tous les pays du monde, mais d'égal à égal am benn partenariat boo xamante ne day mutuellement gagnant, te fépp fu intérêt Sénégal nekk dañ koy mën a dem jëli ji tout en respectant et en préservant l'intérêt du peuple sénégalais. te ñu gis ne démarche boobu dans ce multilatéralisme intégral dañ ci jox pàcc bu rëy aux pays africains, mooy panafricanisme bi nga xamante ni ñu ngi ko doon expliquer léegi. ñu mën a gis aussi loolu ci commission de travail yi nga xamante ni les différents ministères ñu ngi koy am entre les pays de la sous-région. ñu gis tamit les déplacements yi nga xamante ni le premier ministre mu ngi koy def ci yenn pays sous-région yi di fa def ay réunions de travail. donc loolu noonu yëpp di wane cette dimension panafricaine bi nga xamante ni suñu politique diplomatique bi am na ko léegi. mu nekk un changement total de paradigme, parce que jàpp nañ ni ñun c'est une première pour un président sénégalais ñu élire ko depuis plus d'1 an deful benn visite d'État en France. loolu day indi benn démarche souverainiste boo xamante ni mën nañ ko gis ci lu bëri, retrait des troupes militaires, Thiaroye 44 bi ak yeneen par rapport à la relation avec le FMI. ñu mën ko gis feneen ak feneen, muy wane ni tey jii on a des leaders yoo xamante ni dañuy incarner un leadership fort, un leadership souverain boo xamante ni jàpp nañ ni c'est l'aspiration de la majorité du peuple sénégalais, mais c'est l'aspiration aussi de la majorité de la jeunesse africaine. te loolu mooy justifier aujourd'hui que le président
Bassirou Diomaye Faye fépp fu mu mën a dem ci Afrique ñu gis que les peuples africains dañ koy mën a aduler parce que justement il représente aujourd'hui ce leadership africain bi nga xamante ni jeunes yu bëri ci la ñuy identifié wu moom lañ doon yàgg bëgg ay président africain di ko am donc jàngat bu ndaw boobu lañ ci doon def di leen jox dig daje yeneen vidéo ñuy def incha allah. kii dafa feebar billahi wallahi dafa feebar déglu leen. démb recevoir naa ay étudiants xam nga lu ñu ma wax la problématique de l'hébergement des chambres benn jigéen boo xamante ni da lay wax ne la 18 lañ ci suñu chambre yàgg na fi dëgg la. ban université. bii université Cheikh Anta Diop démb laa leen recevoir démb ci yor-yor laa leen recevoir mën naa laa wax sax fi ñu jógee ay université ay étudiants la ñuy jógee ngàcc nawde démb lañ ñëw ma recevoir leen ci yor-yor. man de bu ma nekkoon université bu jigéen bu dëkk ngàcc nawde dinaa jóg def li nga xam ne moom mooy vidéo ne Pape Djibril Fall yan jigéen ñu dëkk ngàcc nawde ñoom ñoo ñëw ci yow ne leen 18 lañ seen chambre parce que man xam naa benn ngàcc nawde bu nekk wetu mbir ki daan xaw ma ndax nag ngàcc nawde boobu la wala dafa am beneen ngàcc nawde am na beneen ngàcc nawde boobu tamit dafa nekkee côté Gossas xaw ma nag ba tey mais yéen ñi nga xam yéen a dëkk ngàcc nawde génn leen ngeen def laa ngeen wax ak kii. non kii li mu bëgg a def moom yàpp boppam lay yàqal parce que Pape Djibril Fall man mënuma concevoir bés bu toogee télé wala bu demee ci hémicycle ba wax rek dina wax toj boo xam ne sénégalais yëpp dañ naan ka carrément dañuy téye seen gémmañ xalaat ne ka carrément kii est-ce que li muy wax xam na ko c'est grave ci koo xam ne yéen yow nee nga député nga benn deuxièmement tu es appris à devenir président de la république nee nga moom mooy dernière chance entre guillemets boo xam ne tey insamtuli moom préféré wax dëgg moom bref la woon ci yow rek damay ñëw jàll ci ki nga xam ne moom moo nekk waaju neex ji waa ji nga xam ne moom daa yaakaar ne ay duul moom Badou Badar yi alino Badou Badara yee waay yee déglu leen Badara Gadiaga muus bi muy def déglu leen Badara Gadiaga ngir yàlla ak yonent bi non déglu rek billaahi wallaahi di ngeen xam ne lépp dëgg la xoolal ma Matar Gueye moom xool ko moom déglu leen. lañu basé pour wax njëg bi man loolu il faut juste dem ba à la fin ma comprendre lii lan moo tax ñu bëgg ko basé parce que loolu mënu ma ko comprendre. DER te aussi dañ ni ci diggante 2013 ak 2020 bi évolution bi yëpp 25 francs la le kilo 25 francs le kilo ci évolution bi ci période boo xam ne pandémie am na Covid 19 njëg yi jóg fret maritime bi jóg carrément yoon yi bateau yi jaar lépp changé. taux de change yu euro ak dollar bi ngay jënde fii war ko changer mais volatilité wu taux de change bi di bouger lu kenn mësul gis ñu ni la entre 2013 et 2020 25% kese moo veut dire 25 francs kese moo dolleeku ci le kilo est-ce que yaa ngi dégg loolu arrêté bu 2013 ñu ne de 2013 à 2020 prix bi mutation bi de 25 francs kese la le kilo fi ñu tolloon moment boobu ñu toll ci Covid 19 frontière yi tëj nga xam ni même commande pour passer ko risque am na ci fret maritime bi yokku taux de change yi yokku lépp changé nos commerçants ont été patriotiques man échangé naa ci commerçant yu ni ñu mais dañu njatt mais ñun buñ jaayoon Mali jaayee ko lu gën a cher ça c'est extrêmement grave lii xew Sénégal xam nga la moo fi xew bashing yàq ay góor damay wax ni tout le monde n'est pas Badara Gadiaga man da ngay xëy simbu duul tëjee sa gémmiñ gi balaa ñoo continuer yow ma ñëw wax ak yow parce que yow xamoo sa bopp Badara Gadiaga tu ne connais pas ta tête xamoo ton tête yow danga ñoo fontoo yow damaa yaakaar ne tu crois que ne carrément tu es intéressant ba war a taxaw tey instant mi toll nii ne yow yaay jox leçon de morale yow bay wax naan kay carrément dañoo toll ci moment bu ñuy yàqee ay gor ah ok
kon instant bi ñu toll nii ngeen di doog a sentir ne ñu ngi yàq ay gor quoi ok Badara Gadiaga 2019 bi ñuy def élection ñuy sàcc élection yi di jël Ousmane Sonko di ko def 3e position di jël Idrissa Seck di ko indi 2e position foo nekkoon ba ñuy taxaw naan Ousmane Sonko salafiste la képp ku ko voté tey instant bi ñu toll nii dafay jël li nga xam ne moom moo nekk Touba ci seen xabru yi dañ koy màbbal fan nga nekkoon loolu dafa tal deru gor la wala yàq deru gor bay ma jàmbal jaan di toog di saaga Ousmane Sonko di ko traité de tous les noms yow fan nga nekkoon en 2021 bi nga xamee ne tey instant bi toll nii patriotes yi ñu ngi toog di xeex pour le Sénégal instant boobu noonu gars yi jël li nga xam ne mooy benn tuuma teg ko ci gor xanaa boobu fekk la fi woon xanaa boobu yow Badara Gadiaga yow nekk ko fi woon quoi wala extraterrestre nga woon wala yow dañ laa indiwul sa suuf indi ko Sénégal yow ñu tëj la gas la ba nga xóot ñu suul la bàyyi la foofu pour xaar li nga xam ne moom moo nekk léeg-léeg mu jeex nga doog a ñëw Badara Gadiaga yow booy wax ci tuumal gor wala yàqu gor yow da ngaa war a tëj nday sa gémmiñ gi ok li war a tax nga war a tëj sa gémmiñ xam nga mooy lan mooy ko yow benn amoo éthique deuxièmement amoo déontologie quatrièmement mooy amoo xam-xam te jàngoo jongoo boo amoon xam-xam di nga am BFM li nga war a wax ci plateau yi waxagoo ko de di ngay wax ni kenn dala koo laajul kenn laaju la li ngay wax instant mu toll nii parce que yow tu veux t'apporter d'importance bëgg a jox sa bopp benn importance boo xam ne amoo ko et tu crois que ne yow da ngay toog ci télé bi wax loo neex après bu ñu xëyee ñu dem toog quoi bàyyi leen nii pleine audience nga jàpp sa njàmbur quoi. barki démb bi ngay toog ak ki nga xam ne mooy honorable député bi nga xam ne moom moo nekk kan sax moom moo nekk Amadou Ba lan nga ko def nga taxaw devant tous les quelqu'un ne ko da ngay fen comme ce leader ni muy fenee ah ok loolu yàqu góor quoi. loolu moom yow moom say kaddu moom kaddu yoo xam ne la moom dafa rafet foo ko génnee dafa war a rafet yow Badara Gadiaga yaa toog tey yow nga ne yow da nga ñuy jox ay leçon de morale da ngay joxe ay leçon de morale naan ay yàqu gor ci koo xam ne tey instant mu toll ñu ngi leen yóbbu ci justice ku ci nekk mu ngi joxe ay caution jëmale ko kenn xamul après yow nga ne ñun la ñuy yàqu quoi yow da ngaa naa fekk nga quoi yow parce que naa fekk mënul wees sa wax ji ngay wax nii 2021 2022 2023 2024 fii la nokk a fekk yow fii la fekk ñuy yàq ay gor di saaga nit ay gor Ousmane Sonko ñu taxaw mu nekk parent wu jàmbur ñu koy saaga ay ndey ci kaw plateau yi fu ne ñu koy saaga seeni boy yi ngay taxaw di ànd ak ñoom ay ñoom Bart ak ñii nii ngeen di àndal nii ñoom ñoo fi doon toog di fay ay boy ay fooy boy génn di ko saaga est-ce que boobu kon Ousmane Sonko du gor quoi les patriotes duñ gor Birame Souleye Diop du gor El Malick Ndiaye mi ngeen dugaloon mi ñu takkaloon bracelet xanaa du gor wala patriote yi nga xam ñoo doon génn di xeexal la Sénégal xanaa ñoom duñ ay gor ay lan lañ yow tey yaay taxaw tey instant toll naa ñu da ñuy wax naan ay instant toll nii dañoo toll ci benn mois boo xam dañuy yàq ay gor ah ok yéen ki ngeen jàppee gor mooy naa fekk bi nga xam day toog di duul wala sàcc alal réew mi ba pare kooku la ñuy jàppee gor quoi yow kooku nga jàppee gor yow kan nga jàppee gor mooy ki nga xam dafa yor ay milliards détourné xaalisu Sénégal ñu jox leen xaalisu Covid bi yow est-ce que yow naa fekk bi nga doon ndax sa naa fekk bi nga def sa dëggu bi nga wax ni yow instant est-ce que taxaw gum nga nekk carrément ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo ci Covid 19 bi dañ leen a war a woo parce que dañ leen dénk alalu askan bi est-ce que dégg nañ la nga wax ci benn yoon kon naa fekk nga naa fekk pur sang moom mooy yéen toog ci seen plateau naan ay gor naa nga xam yéen moo gor sax waru leen ko génnee seen gémmiñ yi parce que lii nekk ci gor yéen moo nekk ci yéen yow ñu ngi la war a toppee faux usage de faux nga tàcc BFM mu jàmbur ñu wax nekk carrément da ngaa dóor BFM bi yow lijjanteegul loolu mosoo taxaw weddi yow yaa ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall yéen ñaar a yem parce que ba ñu taxawee tey ne la instant mu toll da ngaa dóor BFM mu jàmbur ba pare indi ko yóbbu ko ci li nga xam ne mooy administration Sénégal li fayee ko xaalis boo xam ne mérito ko parce que amoo diplôme bi nga xam ne moom lañ doon laaj nga dem falsifier diplôme ñëw yow waxoo ci wax doon dina ngay tourné di xaalis xataa naan ay Covid 19 nangam sam yow ñu lay invité ci télé bi yéen ñaa yem parce que nit koo xam ne dañ ko toppee corruption yaakaar naa ne war leen ko war a invité sax seen plateau ba mu fay toog ñu koy xool muy wax xale di ko xool c'est pas un exemple kii c'est pas un exemple kii du exemple parce que dafa am loi Sénégal yoo xam ne boo defee benn affaire bu defee 3 ans mooy que carrément dañ la koy baal ah ok ci loolu nga jafandu ñun comprendre nañ de mais liñ lay wax nii doo ci waxal ci BFM bi génnal nga wax ci BFM bi nekk carrément gars yi liñ may tuumaat ci BFM bi amul. moonte gars yi génne nañ fa sa tur de jël BFM bi taf de
ay journalistes yu toog ci télé bi ne da ngaa falsifié BFM est-ce que porté nga ci kenn plainte doo ci porté kenn plainte doo ci génn mukk def ci conférence bu fekkee nit ku véridique nga nit koo xam ne nee nga yow instant di toll ni góor nga génn nga wax Badara Gadiaga génn nga wax ci loolu ñun ci loolu lañ lay woo laajuñ la xam-xam parce que waxoo xam-xam amoo xam-xam li ngay wax nii la ay élément de langage bi leen jox la ngay ñëw di tarare di wax naan ay tase naak ay commerçant juróom lañ ciy teg nangam sangam lu tax ba duñ teg juróom lan moo tax ba ñoom waruñu ci teg juróom Sénégal daal da ngay gis koo xam ne daal ab tàcc la wala ab fenkat la toog def lu ko neex bëgg a toog ci télé bi ñu may ko tàntaan muy toog di xas ay gor quoi yow yaa war a wax ay waxu gor yow mi taxaw tey sam joli saaga Ousmane Sonko en plein direct koo xam ne tey boo génnoon taxaw ci mbedd mi tey bu fekkoon ne waa Pastef dañoo meloon ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk waa Benno Bokk Yaakaar bu meloon ne yéen bu ngeen toogee ci plateau wax balaa ngeen faa jógee ñu def lu leen du doy waar mais dañoo civilisé patriotes yi dañoo civilisé bu ñuy wax ak yow sax am na nit ñoo xam ne dinañ wax ak ñoom mais am na ñoo xam ne fekk laa leen duñ la tontu Badara Gadiaga mosuñoo dugg sa mbojj parce que xam nañ ne que carrément yow doo politicien bu avéré yow tekkatu dil boo xam ne instant bi rek ab tekkal nga boo xam ne da ngaa dem ne tafu ci politique bu doxul nga dew ne da ngay chronique yow ban diplôme nga am journalisme boo xam ne war naa éviter yow nga toog bi tere naan yow da ngay chroniquer yow bay toog ak ay borom xam-xam naan da ngay waxtaan ak ñoom parce que bu fekkee ne dañoo wax nekk carrément plateau yi borom xam-xam kese ñoo fay teg barke alxuraan amoo fa place parce que li nga fay toog yow mosoo fa wax xam-xam mosoo wax xam-xam ci fi ngay toog noonu depuis ba ma la xamee ba tey mosoo fa wax xam-xam ay éléments de langage lañ lay jox nga ñëw expliquer c'est-à-dire après dem taxaw fële gars yi di koy taf la naan waay kii de moo tuwe waa Pastef ñun tëwoo ñu xale yi ñu si gën a ndaw bu ñu toogee yow plateau xala laab la ba nga set ñu teg na ne parce que amoo xam-xam parce que amoo xam-xam yow waroo fi taxaw naan ay dañuy yàq ay gor na ngeen continuer ngeen déglu ko li muy wax ah ok tey la gor neex quoi. yuuxu mais def say affaire ba pare ba doo ngay bëgg fee man moom maanaam xanaa nga jël rek dugal rëbës mais boo ko deful ba doo nga Paris Saint-Germain di bëgg mbaa Youssou Ndour son jàmmam bu bees bi grand bi jàmm bi muy voyage reprendre ko mais son bu neexee noonu mës naa bokk naa li ko samedi sama zaar gi bariwuñ nag ñi attan coow Fatima nga jël wax naa ko fii keroog un Moustapha Ndiaye Fatima bu fekkee ne li may dégg fii neexu la nga jël nday say kaake lam say gat ba mu doon nga dem sa yoon yaa may dégg bu mu ñaar nag bu ñaaree ñu booleke sa nday ci biti man loolu laa am ci lu ma lay wax bu ngeen amee seen naa fexe seen seytaane nga dem wax ko sa kër baay fii du sa kër baay sama kër la ok bu fi commenté waat balaa yem ak yow. mais affaire bi capitaine la ci kii loolu la wax léegi ni position bi mu nekkee ci ñoom ina quoi mbir mi capitaine la ci boo jëlee ñu bashing ko noonu yàq image am ñu ngi yàq image yu Sénégal même image yu Sadio Mané ku ko yàq xanaa moo yaa ngi yàq image Sénégal noonu la même ci suñu champion économique yi te xoolal waa ji moo ñeme garaaw ne image yu Sadio Mané ku ko yàq mooy yàq nga image suñu champion économique yi. kan mooy champion économique yow Badara Gadiaga dama lay xaar yow nga listel ma benn champion économique boo xam ne gars yi dañu ko topp ñëwal doo ko tudd de xaaral nañ déglu ban champion ngay tudd. mais mën nañ barki Demba Ndiaye ñu jël Babacar Ngom affaire suuf ñu peinture ba doo comprendre barki Demba Ndiaye ñu jël Samuel Sarr mi ngi ci biir ci koo xam ne énergie boobu ñun liñ ci yaakaar ñu xëyaat tey benn Moustapha Ndiaye ñu bëgg jël yàq ko ba. Babacar Ngom la wax Babacar Ngom Sedima. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. xam ngeen kan mooy Babacar Ngom Babacar Ngom mooy borom Sedima moom moo jur Anta Babacar Ngom li nga xam ne moom moo nekkoon problème mu suufu Ndingler bi yéen a ngi koy fàttaliku ndax yéen a ngi fàttaliku problème mu Ndingler bi damay di laaj rek kan moo fi fàttaliku problème mu Ndingler bi suufu Ndingler bi kan moo fi fàttaliku problème mu suufu Ndingler bi nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo jëloon combat boobu jëlal ko boppam kooku dana la champion économique la Thiam ah yéen a koy fàttaliku merci beaucoup est-ce que yéen da ngeen a gis Babacar Ngom boobu mu def lu rafet dama leen koy laaj
ci côté suufu Ndingler boobu fekk ay baykat yoo xam ne ñoo moom seen suuf di ci bay di ci sutul di ci dunde jël li nga xam ñooy seen doom yi nekk université di jël ci mbay moomu ñuy mbay di leen ci envoyé pour ñuy dund ci université bi pour jàng pour tekki pour ñëw dimbal leen suuf soosu la Babacar Ngom naroon na ñëw nangu parce que dañoo amoon doole parce que dafa àndoon ak gouvernement bi kooku da lay ñëw naan champion économique la. monte xaw ma kan nu mu tudd sax borom Sénico nu mu tuddati sax dimbale ma ci tur bi borom Sénico nu mu tudd dimbale ma ci borom Sénico Ablaye Jaxaw ma du mooy borom Sénico wala. dama leen di laaj rek Ablaye Dia moom mooy borom Sénico kooku barki demb bi mu jëlee li nga xam ne moom mooy suufu jàmbur yi waxoon ne karama dañ ko jaay suufu jàmbur yi nga xam dañ ko jaayoon nan la def daa dem ba foofu gars yi ne ko ñun fii la ñu dëkk fii la ñu am te fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo suuf si nii bés boo ko jëlee ñu torox barki alxuraanu kat dafa dem gagné procès bi ba pare wëlbatiku ne leen may naa leen ko ci xaalisam la woon moo ko moomoon am ay këyit yu légitime mooy borom Sénico mu may ñooñu terrain yi nga xam ne xaw ma Tivaouane Peulh la nekkoon xaw ma Njaxiraat daal la nekkoon mu may leen ko ñoom ñëpp ñaata famille mu may leen kër yooyu nii gratuitement te moom moo gañoon procès boobu parce que moom moo ko jëndee ay milliards am defar ko ba pare mu nekk suufa mu war ko utiliser ay nit ñëw dëkk ci ñu jaay ko ñu dëkk ci ay néew di doole mu ne leen may naa leen ko Babacar Ngom pendant ce temps lan la def jël suufu Ndingler nar ko hypothéqué ñu toog 3 ans yoo xam ne waa Ndingler mënuñoo bay 3 ans ferme waa Ndingler mënuñoo bay te ñoom moom seen suuf ay dëkk yu ko wër la yoo xam dañoo jegalantoo te foofu la ñuy demee di suturloo ji foofu la ñuy dem suturloo ji Babacar Ngom di yéeg ak ñoom tribunal di yéeg ak a wàcc te mu xam ne ñii nii lii la ñu am waa Ndingler jooy ko fu ne pa boobu noonu foo tourné woon ba ci ki nga xam ne mooy Mollah Morgun ci boppam toppoon na ci combat boobu ni ngaf-ngaf son excellence Bassirou Diomaye Diakhar combat boobu dóor nañ ko ci barke alxuraan kooku noonu la ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga moom la ñëw naan champion économique la c'est honteux c'est vraiment honteux nañ leen continuer nee naa du fi tudd nit koo xam te instant bi amul litige foncière nañ leen dem. mais attends même boo cautionné ñu la koy delloo mais préjudice moral la mais buñ lay yàq peinture ba pare ëllëg buñ lay libéré wala buñ lay kële buñ lay delloo say mbir ak yooyu kenn du ko yëg préjudice moral bi est. te naa fekk gi mu doon nag du wax na ñooñu noonu tey instant bi ñu téye la justice téye leen amul kenn koo xam ne amul problème litige avec la justice du ko wax de fii la fi toog devant tous les quelqu'un ne Tahirou Sarr mi nga xam ne moom lañ jàppandoog Farba Ngom nga xam ne mi ngi joxe chaque jour caution pour génn kooku noonu taxaw na fi ne def na fi ay procès yoo xam ne lépp moom moo ko gañe te amul benn procès boo xam te instant bi def nañ ko ak Tahirou Sarr amul muy Badara mii moo koy wax kii nii sans BFM nañ leen dem. que ñi ngi koy xalaat c'est l'occasion et de le rappeler et du ma ci taay yi man Abdou Aziz Mbaye est-ce que du benn yoon laa ko mës a gis de ma vie. Abdou Aziz Mbaye bi nga xam ne moom moo nekkoon communicateur traditionnel déglu leen de communicateur traditionnel moom la ñu jox 150 millions yoo xam ne da ko war a di séddale ñi nga xam mooy les géwél traditionnels mooy ñi nga xam ñoom ñoo tuddee seen bopp ay ni ñu ko wax sax ay communicateur traditionnel moom la ñu tuddee communicateur traditionnel ñooñu noonu am na ay communicateur traditionnel yoo xam dañ leen woon ñaari tranche lañ leen di jox déglu leen de ñaari tranche lañ leen di jox ñu jël leen. benn am na ñoo xam ne benn tranche la ñu jël benn 100 000 lañ jël xaw ma 150 000 lañ envoyé après abana kasi am na ñoo xam ne nee nañu laaluñ te ay communicateur traditionnel lañ kooku noonu ñu dem ba gis naka carrément ne moom xaalis bi ñu ko joxoon war nañoo mën a xam fa la ko jaar ñu woo ko justice mu dem wuyu ji mu bëgg ne ñooñu dañuy yàq deru kooku noonu nga xam ne que carrément dañ ko joxoon alalu mbooloo xanaa ku la jox alalu mbooloo boo demee ba mel ni moment war na la mën a ñëw ci yow mu laaj la ne carrément alal bi nga xam ne moom lañ la joxoon noo ko yore woon wala boog. damay laajte buñ leen dénkee benn affaire bay Macky Sall di génn palais defuñ passation de service ndax bi Macky Sall di génn palais ndax ba defuñu passation de service laa leen di laaj dañ leen ko ne. yàlla xam na ko ñun fii TFM dañ bokk ay heure man fan nga ni heure bi laa fi ñëw man du ma gis sax ñooñu yàlla xam na ko. mais da ngay xam ne bi mu expliqué et heureusement que je suis un administratif heureusement que j'ai archivé li mu def lu raar la. 4 ans après nga denc archive yëpp ñëw justifié ko. mais comment peut-on aussi li gën a grave sur le sucre li daan lamb ji li daan ceeba
war a daan suukar kon nag mbër mi daan ceeb daanul suukar li tax li yóbbu arrêté bi suukar ak ceeb la sucre cristallisé ñu ñëw ni coppet suukar moom génne mais li daan suukar daanul ceeb mais lii lan la te waa ceeb di Sénégal waa suukar am ñeneen ñu ci tax ñu dul Sénégal et on parle de souverainisme mais dans quel pays sommes-nous dëkk bi de moom la loo bëgg a peinture ñëpp ni kenn baaxul mais ñi ngi bàyyi précédent yu grave te xamuñu ko tey dama déglu Ndeye Saly Diop Dieng bi ñuy lire affaire yi ñu ni ordre du ministre ordre soit oral ou écrit waa ordre oral fan la am ci administration jox nga ma ordre oral nii te binduma ko loolu ci administration ñun ñi nga xam ni dayaa baawu administration moo nanguwul loolu bu ñu lay def loolu lu dul yoon sax waroo nangu yow daaj bi mais supposons ñu naan dala ko wax nii te bindu ko est-ce que nit ñi ngi xalaat. léegi ñun administration am na loo xam les BABA sax buñ la ko naroon def loo doo ko def déglu leen de les BABA de l'administration nee na am na loo xam ne sax ñoom ñi nga xam ne tey moom administrateur la jàppee boppam moom mi nga xam ne daa falsifié BFM mu jàmbur jël ko nee na moom am na yoo xam ne BABA yoo xam ne bu ñu ko def la du ko def te yow yaa nga nekk ci fraude kon yow da ngaa boole ci yow sa bopp ci administration quoi te yow nga nekk koo xam ne dañ nekk carrément administration pour nga dugg ci da ngay am BFM nga jàng lii pour ñu postuler am benn poste boo xam ne dafa laaj ay diplôme boo xam ne fii la commencé nga am professionnalisme lii am expérience nangam yow nga dem wuti ji li nga xam ne moom moo nekk BFM mu jàmbur falsifié ko ñëw dugg faux usage de faux te yow yaay toog naan da ngay wax ci administration. waa justice dimbal leen ñu ngir yàlla ak yonent bi waa CICES ngir yàlla ak yonti bi bu fekkee ne yéen war ngeen saisir li nga xam ne mooy cour des comptes mu dimbali ñu ci waa ji mu tëj gémmiñam gi xam ne que carrément ne instant moom administration waru ci waxati te lépp luñ ko fay ci administration da ko war a dalal ba mu baax mu delloowaat ko ñi nga xam ne ñoo ko moom parce que mérité wut poste bañ ko joxoon parce que faux usage de faux la fa toogee. tu dois te taire Badara Gadiaga yow waroo wax ci mbooloo barki Seydina Mouhamad da ngaa war a noppi li nga xam ne tey instant mi toll nii tey loi da koy bañ. luy loi di bañ Fatima man boo ma bañee dafa lu may wàññi gatul fële man la ma sama yoon ci boo ma bañee bu leen ko muté de bàyyi leen ko fii mu may xool xolam bi di ñuus xolam te du ci mën dara bàyyi leen ko fii bu leen ko bloqué bu leen ko muté bàyyi leen ko muy bind nee na damaa bañ waaye nag heureusement ba man xaw ma la lijjantiwuma la te am naa xale boo xam ne dafa neex macha allah xam nga xoolaalu na kon boo ma bañee ça m'importe peu ça me fiche complètement au pôle nord sama mbaali kuy ka ma neex la wala nga bañ ma va te faire voir yow ak ña nga àndal waaw kay man nga bañ ma nga ñàkk maa bañ je m'en fous parce que lijjantiwuma la li may la gën a neex foofu xaw ma la ba fokk Badara Gadiaga moom mooy taxaw tey ne moom instant bu ñu toll nii moom mooy wax ci administration. yow instant bu ñu toll nii bu ñu ko tegoon ci yoon tey instant bu ñu toll nii yow da ngaa waroon dem wuyu ji wax yow kan moo la defaral BFM bi ak BFM bi fan nga ko jëlee ak kan nga àndaloon ci ba ngeen koy defar ak fan nga ko déposé ñoom ñëpp dañ leen a war a woo laaj leen lan moo tax ngeen def lii. nit ki bu triché nekk xale boo xam ne dafay jàng école def examen triché bu ñu ko jàppee kaso lay dem te dañ laa war a aj waratoo def examen pendant 5 ans. yow Badara Gadiaga yow yaay taxaw naan yow da ñuy wax ci administration ñun ñi nga xam dañoo bokk ci administration ñun ñoo la gën a doon xale foofu te ñu ngi ci biir administration ñun parce que dañ faa yóbbu bac plus nangam expérience nangam kon yow booy wax yow ñun waruñu laa déglu parce que ñoo la ëpp expérience ñoo la ëpp xam-xam ñoo la dàq liggéey ñoo la gën a maîtriser administration war laa gën a mën a wax ci administration yow xamoo sa bopp yow bu fekkoon ne administrateur nga da nga dem di toog naan da ngay chroniquer le mal est très profond. parce que ñi ko def noonu politiquement lañ ko defee yow après yow yaay toog yow di jaay la grande gueule mbàccacacacak wecc comme l'impression que yow da ngaa nekk ni ko xam yow téye intéressant ci kanamu nit ñi wala nit ñi ñu ngi lay xoolee respect yow da ngaa war a dem toog ba mu ron nga dem tëgg ji sabar wala nga dem jaay or loolu moo war a doon sa métier mais pas nekk fi di wax yow amoo BFM li bari wax. ak ñoom dañuy xëy wàcc bis ne xam nga toog ba faaw amul. dëgg bis da ngay wàcc jurisprudence yi nga créé. ban jurisprudence moom la ñuy jëlaat rek ne la ko coppet tegal la ko. ban jurisprudence lañ ci créé ban jurisprudence. Karim Wade nga Doha. Macky Sall nga Maroc. Abdoulaye Wade ngi fii nekk mag mënul tur boppam lu bari. Abdou Diouf nga Paris. ku ko dul sóor saa yoo
yaa ngi ci erreur ku ko dul sóor saa yu yóbbu gor kaso te deful yaa ngi ci erreur parce que ëllëg mbir bi day mujjee fii toog ba faaw amu fi premier ministre moo Sénégal 2050 lañ doon wax barki Demba Ndiaye bu ñu naan buñ defoo benn mbaa buñ defee ñaar damay wax ni un mandat de 5 ans quinquennat neer 16 mois la ak gaaw 16 mois da nga koy def bëccëg comme ce nekk nii bëccëg temps maire yi bëccëg. barki alxuraanu karim musuma gis nit ku ñàkkee jom nii musuma gis ki nit ku ñàkkee xam-xam nii ba pare bari wax benn tu es autant deuxièmement tu es arrogant troisièmement tu es un tête vide quatrièmement tu es un larbin cinquièmement tu ne sais rien de ce que tu dis amul benn jurisprudence boo xam ne dañ ko fi créer parce que si je t'entends parler mooy que carrément ne yow da ngay jéem a tirer ci justice te amoo fitu wax administration ne la justice sénégalaise nit ñi woo waruñ leen a woo parce que dañ leen di tuumal c'est ça porte tes couilles et nga taxaw nga dëggal sa bopp nga wax c'est ça le problème gars di garaaw lu ñun xam nañ li nga bëgg a wax mais amoo fitu wax ko li ngay wax barki alxuraan amoo fitu wax ko justice nga bëgg a tiire te ñama woo tudd waa justice man bu nekkoon ma la de mu may tiire ci ñi nga xam ñoom ñoo leen di woo de man bokk bu ma doon tiire damay wax ne la justice sénégalaise ñoom laa indexé directement mais amoo fitu indexé leen parce que xam nga ne yow nekkoo ci yoon te xam nga ne li ngay wax nii tey instant nii yaa ngi jéem a wër-wërloo di wëndeelu mbaay di xiiral di xool yow naka ngay def tey instant ba nit ñi comprendre li ngay wax te doo leen indexé doo leen diffamé doo leen laal acca la justice te Badara Gadiaga man xamal lu ma neex ci yow Badara Gadiaga mooy que yow amoo xam-xam benn deuxièmement mooy li ngay wax sax da nga ko maîtriser wul parce que yow tey instant mu toll yaa ngi jël di takkal gouvernement actuel bi te xanaa xamoo ne rapport boobu noonu c'était en 2022 boo ko xamul ma xamal la ko Badara Gadiaga ñi la xam nekk fii nañ la ko jottali Badara Gadiaga rapport bi ngay tudd nii Macky Sall la ci jonko noonu du rapport nguuru son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye du Cour des comptes son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye déedéet reñu xam nga kan reñu Macky Sall la reñu Macky Sall ci lañ defee rapport bii nga xam ne moom moo nekk rapport Cour des comptes bi mu def nii ñu jox ko Macky Sall mu gis li nga xam ne moom moo ci am mu continuer di leen téye ci point pour politique loo leen pour jéem leen a jàpp dóor leen ci benn opposant moo tax mu téye leen ci point xam ne que carrément ñi ay defkat lañ bés bu ñu reppee ba opposé ak ñoom am naa fu mu leen téye Macky Sall il est très fort techniquement il est fort musuma ko bañal loolu Macky Sall il est trop fort ci politique machiavélique boo xam ne dafay téye ay adversaire am ci loxo bu amee benn litige bu ñu am mu téye leen ci loxoom di leen conditionné nu ko neexee la leen di conditionné parce que yow xamoon na ne yow da ngaa falsifié BFM nu mu la def dalaa bàyyi ci biir di la xasloo ay gor mu gis Farba Ngom xam ne que carrément instant moom mi ngi waaj a dem Amadou Ba mi ngi fi te la koy teg te xamul après la lay suba la lay xewe mu xëcc Barthélémy Dias ne ko kaay sa waay instant mi toll nii da ngaa am litige de da ngaa rey Ndiaga Diouf de te dañ laa condamné 2 ans kon instant mi toll des na la 6 mois yoo xam da ngaa war a tëdd sa waay kaay sama côté ah sinon man nangu mairie Dakaaru Njaay bi Bart na ko non garaawul ndaanaan bi sama grand nga sama papa mi ngi sa wet kon am na leen loo xam ne dañ koy waxtaanee rek après moom dem renseigné wu ji Khalifa Sall dañ koo njett ci point boo xam ne xam na ne que carrément moom du éligible mu xëcc ko ne ko Khalifa bàyyi li ngay def Ousmane Sonko mi nga topp nii gars dama koy njett jëm ko def affaire non toogal rek nga noppi gars langal ci ginnaaw booy bi rek ñeneen ñi ci des ñëpp ay ñoom si xiirim sexe mu xam ne que carrément dafa am ñaari condamnation yoo xam te ay samtol ni 20 la ak doomam 20 lañ leen condamné mu xëcc ko teg ko ci plateau yi di ko wax loolu ñaaw waaw jàpp Youssou Ndour mi nga xam te instant mi toll nii c'est un très grand chanteur ñëpp nangul ko un légende vivant man dama koy d'accordal mu xam ne que carrément kii ci affaire de impôt lay dox parce que dafa yor télé bu mag mu ne ko sa waay mën naa la baal impôt yi mais ba ngay ñëw taba sama wet nee ma sama grand frère mun naa ko Sall ngaar yaa yow la de yaa mën ñëpp rek alxuraanu karim kooku dem rangé wu waaw jàppal ma jàpp fekkee ma ci boole mu jël ñëpp boole leen bañ kii mu dugal leen ci li nga xam ne mooy Macky Sall makiste bi waaw Madiambal Diagne mu xam ne que carrément ci
am na ay problème avec Télico mu lekk ko nekk carrément kii à tout moment mun naa ko jàpp téye ko def ko lu ma neex mu xëcc ko ci wetam taf xëcc ci wetam taf politique machiavélique bi Macky Sall doon def c'est tellement correct et cool mu jël ay nit ñoo xam ne am nañ ay litige mu taf leen ci wetam di leen def loolu lu ko neex yow loolu moo la topp ba tey moo tax ngay toog di jéem a tiire ci ñii mais tiiral ci Macky Sall mi nga xam ne Cour des comptes moom moo defoon loolu rapport boobu noonu teg ko wax leen ma bu fekkee li may wax amul ngeen wax ma kon lan moo tax Badara Gadiaga merci beaucoup Bamba Fall moo xam ne que carrément Médina bi nga xam ne moom la dëkk nii Gibraltar foofu yëpp da koo tas def ci lu ko neex jël marché bi def ci lu ko neex ay machine di fay ay 20 000 xaw ma benn machine bi ci marché bi di fay 20 000 ana xaalis boobu noonu mu xam ne Bamba Fall mii nii tey instant toll nii mairie Médina bi am na lu ci mu xëcc ko taf ci wetam ne ko saagal Sonko mu ne ko waaw gis nga président en pleine li nga xam ne moom moo nekk conférence de presse waaw ñu ngi tiré ci Ousmane Sonko de waaw gis nga seetaanal maa ngi def conférence de presse instant Ousmane Sonko laay conférence de presse al waaw gis nga danañ tiré ci moom bu baax a baax merci président coupé en direct affaire bi di jàll. waaleykum salaam visa jaar nañ la et tu crois que ñun ay dof la ñoo xam ne tey da nga war a nekk di tourner suñu bopp yi naan nii lépp loo génn wax fi loo xam ne benn midi 5 ñu génn tontu la tegale lu concret loo xam ne doo ko dindi. Badara Gadiaga da ngaa waroon a am fit ci ñi nga xam dañ lay wax ne nag carrément da ngaa falsifié BFM nga génne leen falsifié ma BFM man loolu laa doon xaar ci yow. affaire bi daa fuité man boobu seetaan naa ko en direct Bamba Fall di génn di wax loolu affaire bi fuité génn direct gars yi jël ko dagg ko. Badara Gadiaga da ngaa war na génn Bada wax nekk carrément ne BFM bi nga xam moom lañ may. gars yi est-ce que xam nga ne gars yi dañoo ragal fi ñu toll nii ñemewuñu ministre yi ak DG nii ñoo gën a ragal ñëpp fi ñu toll nii. te loolu pour man message bu baax a baax lu am solo la. ku fi rapport épinglé de mu la bàyyi ba kenn waxatu ko. kenn waxatu ko. yow cas d'école lan lay def. man cas leçon boobu moo ci ëpp solo njàng boobu ñu nar a amee maanaam nga toog kër ñëpp toog xam nga bu njëkk ba dañu naan ay ministres yu am fit. ay ministres yu am fit. xool Moustapha Diop bi muy dàq waa Cour des comptes. waaw rapport boobu tey moom lay loolu parce que boobu ñoom loolu lañ xamoon dañoo ñëw ñi leen fi wutu dañu defuñu reddition des comptes dañuy on passe des comptes ensuite on avance dañuy jàllale effonce bi rek effacé lépp daal di dem suñu yoon ñi ñëw ne du ñu jàllale effonce ñun dañuy lijjanti lépp lijjanti ko léegi nag ñoom ñi fi nekk tey xam nañ ne déwén seen kay mooy ñëw dinañ yeb la ñoom ñu vérifier lan lañ fa nekk ak lan lañu def su boobaa nag foofu la wax jëlee. finalement ñu nekk ci viseur de la justice bi mun nañ ci lim ku mel ni comme Mame Boye Diao mun nañ ci lim ku mel ni comme kii nga xam ne moo nekk nu ñu koy waxee sax Mansour Faye entre autres ak ki nga xam ne moo nekkoon sax Diop kii ministre bi yor wàllum. Abdoulaye Diop Abdoulaye Diop mun nañ ko wax. ak Mame Boye Diao moom suufu réew mi mënul fexe ba ñu kecceel ko ci. Mame Boye Diao dina moom si. waaw déglu rek suufu réew mi mënul fexe ba ñu kecceel ko. lu tax nga ko loolu. parce que scandale yi am ci suuf réew mi yëpp bi mu nekkee directeur la yi ci ëpp. mënul fexe ba ñu kàcceel ko ci moom mu. il essaie de se laver à grande eau de. fii amul kenn kuy tilimal boppam lu mu tudd à grand ban fii laver sa bopp à grand eau rek fi nekk xoolal. mënul fexe ba ñu kàcceel ko ci suuf réew mi. mënu cee set léegi nag ndax niveau de responsabilité fan la yam loolu justice a koy leeral. mais kàcceel boppam moom mënut ne. dafa bëri yu ñu tudd rawatina aéroport. ci période bi mu nekkee fii directeur. am na amul yoon dina ko leeral mais du moom mooy wax ne set na wala setul. et puis moom il s'est tiré une balle dans le pied. comment ça. sorti bi mu def fan yii passé dara baaxul. ça c'est vrai aussi. ah oui mais Mame Boye mënoo toog nga ne fii man ministre bi may def loolu rek may def. mais Ndeye Saly Dieng loolu wax nee na elle n'a fait que. suivre les instructions moom présidentiel la wax. waaw présidentiel ñii ministériel ñii présidentiel ku nekk mu ngi déchargé wu. mais xam nga loolu tamit dafa yomb trop. yow nga nekk directeur loolu mais nag. te continuer dugalal sa loxo ci taal nga. doo ko def mais nag da ngay comprendre ne gars yi nañ doon doxee parfois di gis directeur yoo xamante ne est-ce que xam nga ne président dana tëb ministre ñoo wax ak directeur directement. si am na si directeur yoo xam ne président loolu lay def danañ tëb ministre bi ñoo wax directeur directement. rappelé aussi président Macky Sall dafa am décret boo xam ne. non waxuma ci loolu de. oui. vas-y Cheikh. non dama daan. léegi xam nga li ma wax loolu mooy. ñoom dañu amoon benn genre assurance boo xam ne Macky daf leen ko joxoon maanaam kenn du leen topp kenn du leen laal dara du leen daal léegi de ce fait que ñoom dañ daan ndaataa talax boo xamante ne dañuy def ba de xaabaabal. mais Macky moo leen jox autorisation. waaw moo leen joxoon feu vert bi
Macky dafa daaj yi code des marchés publics. léegi amatul léegi koo woo mu ni mais procédure amatul code des marchés. ban violation la. je crois que Moustapha Diop a dit ça. léegi Ibrahima dégg nga Ismaïla Madior Fall affaire suuf si noonu moom moo ni ñoom comme amuñu xaalis. Macky dafa ni ku ci am suuf na nga valoriser suuf si. en paiement. non na nga valoriser suuf la wax donc ça veut dire que jox na leen feu vert ku ci am foncier mu valoriser ko pour régler ay problème kon kooku moo la jox ndigal kon yow tey jii boo jëlee suuf def ci naka su dul noonu da ngay ragal Macky Sall. moo la ko wax. donc yooyu c'est le feu vert à tous les excès. mooy indi lii yëpp. soo ma ko mayee ci sa mais balaa may tëj par contre man xam nga lan moo ma neex ci kaaw ñoom Mame Boye Diao et autres la fekk ñu convoqué ko déglu ko pare convoqué ñu leen déglu leen dafay dëggal ni rupture am na. régime bu Macky Sall bi ñu fi ñëwee l'ancien régime mu PDS ñi fa jógee fekk si leen ñëpp wala wax da doon tuuti politiquement kenn woowuti kenn. Mame Boye Diao affiché na fi ne day soutenir Pastef ci élection législative yi. na ca na ñoom lay jàppale. tarit fi ay élèves Sonko wax fañ jaar lu ne mokk wuy dina yoon bu defee yoon na xëy parce que ku mel ni Mame Boye Diao bu uy joowul yoon sax dafay entaché. waaye ma ne dafa waaj Mame Boye Diao dafa amul position buy tax du wuy yoon. bu tilimee yoon da koy condamné. Mais Clédor, la responsabilité du président Macky Sall par rapport aussi à ces présumés détournements aussi, Clédor, parce que déjà, on annonce ça, Macky Sall aussi. Mais sa responsabilité est pleine. Moi, je me le dis. Moi, j'ai le feu vert. Moi, j'ai les réseaux de sûreté, le code des marchés publics. Le contrôle comptable. Nous avons valoriser parce que Khalis a mais quoi, nous disons Ndiak. Moi, Ndiak. Boo nekkee ak Macky c'est-à-dire ragaluloo détourné parce que doo tëdd kaso dara du la ci fekk. au contraire moom dañuy condamné sax pour mën a am fu mu la téye pour def loolu service commandé. donc loolu moo fi amoon suuf si nga jox sa doom am na benn banque bu mag bu nekk fii wetu BOA. bu siège bu banque bu ñuy tabax dama leen di bañ a sonal quoi di tudd seen tur. mais doomu Macky moo leen jaay foofu. doom Diego Ndiaye. mais mu ngi tabax. ah oui ñun bi ñu demee ci zone aéroport. foofu moom fan la Madame Boy fii la rek. naa la ko wax fii. benn siège bu banque arrêté woon nañ sax tabax bi dem nañu ba génn c'est au moins 3000 mètres carrés. mais foofu Farba mu ngi fa clôturer. gars yi c'est-à-dire li ñu am mu ngi fii ñi xam dëkk bi. ñu ngi ciy teg bët. Tahirou Sarr li mu clôturer fii hangar pèlerin ay hectares la muré nii donc. on connaît leur bien rawatina nag ñi ñëw ci nguur gi mais waa impôt et domaine lañu woon dañ koy fàtte toujours xam nañu ni impôt et domaine di doxee léegi nag ba noppi ñoom dossiers yi ñuy njëkkee xam nga dafa am ay dossiers yoo xam ne dafay indi yeneen ci gannaaw dossier Ismaïla Madior bi du ci lañu woo Chine Mame Boye Diao xalaatoon ngeen ko moo am benn lien Ismaïla Madior xalaatoon ngeen ko ci ay coowal suuf ay surfacturation ay BTP. moom sax dafa tiit. dégg nga sorti Cheikh Bara bi chiffre yi mu joxe. te li la Cheikh Bara Ndiaye wax. mais 1/10 la ci li am. xam nga yooyu mais c'est ay. 1/10 laa la ci li am moo tax bu yor naan rapport épinglé c'est ahurissant donc. tëgg ay complot Macky Sall moo fi tëgg ay complot yoo xam ne mi ngi fi fees fi dell complot yi fi tëgg barki démb la complot yi fi tëgg barki démb la te complot yi bu kenn ma laajee ma wax leen yan complot la complot Ousmane Sonko Adji Sarr complot les patriotes dañuy defar ay cocktail Molotov complot ay forces occultes lañ complot ay commando lañ complot ay dañuy nangam léegi nag sénégalais lambda yi nga xam ne nag instant bi ñu toll nii ñoom man di nañ ci kàcc yi nga xam ne moom la fi gouvernement précédent bi nekkee woon ñu ne ñoom dañ koy essayer ñu ne ñoom complot yooyu noonu dañ koy essayer ba di ko teg ay doomu jàmm di leen dugal ci ay kaso après ngeen bëgg nag léegi ñu toog di leen bàyyi ay ñoo xam ne am nañu 45 ans 44 ans 43 ans ay ñoo xam ne am nañu 55 ans ñoom ñoo wëlbatiku ñemewuñu amuñu fitu ñoom porté leen yéen a ma gën a xam ñu ne kat carrément dañuy jël ay xale yoo xam dañ leen di sacrifier jël yóbbu leen ci télé yi jox leen ay portable ñii ñuy tukkiloo leen pour ñu toog di saaga benn góor pour nga gagné ci lan parce que li nga xam ne moom moo nekk sa intérêt il est menacé
moonte barki démb dégg nañ fi Moustapha Diop de est-ce que yéen kenn génn na fi ak Ndeye Saly Diop Dieng ndax kenn génn na fi ne ñoom dañ leen a jiñ sàcc Abdou Abdallah sa bàyyi ma dàq duul fuuf te chaque jour mu duul sa yaay te yaa ngi koy gis te waxoo ci ok yóbbul boobu dafa am leen loo xam ne nañ ci génn te man li ma ci gën a métti nag mooy imbécile yi nga xam tey saa mu toll nii man maa leen tane dund parce que man maa ngi xëy maa ngi gont di dem di liggéey di ñàkk di jëriñu di jël di def sama bopp ñoom ñooy taxaw di ñëw naan dañuy jël ñan ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñoo jël alalu Sénégal bi pasare ko def ci lu ko neex ñoom ñooy taxaw naan non dañ leen di défendre yéenay taxaw di défendre ñooñu quoi yéenay taxaw di défendre ay Macky Sall yéenay taxaw di défendre ay Farba Ngom yéenay taxaw di défendre ay Tahirou Sarr yéenay taxaw di défendre ñeneen ñoo xamante ay sant yéen li ngeen waroon a dundee ñu subventionné ko seen lekk gi subventionné ko courant bi subventionné ko li nga xam ne moom mooy dëkkuwaay yi subventionné ko li nga xam ne mooy transport bi moom lañu jël ñoom ñëpp buubandoo ko dugal ko seen poste pare tey exemple dajale ci ay milliards di ko jox li nga xam ne mooy ay influenceurs ñuy taxaw di jàkkaarloo avec le gouvernement di ko saaga di manipuler yéen ñooñu yéen a taxaw tey exemple ni ne man bu ma xëyee suba tey wax ci li nga xam ne moom moo nekk malversation yooyu noonu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu nga xam ne Cour des comptes ay rapport épinglé leen ñu woo leen ñu ñëw man du ma samay wax waa rapport waa Cour des comptes ñoo ko wax mais bu ngeen amee kenn ku ngeen di saaga taf leen waa Cour des comptes ngeen saaga leen ngeen def li man ngeen taf leen nii dimbali leen man ngeen def loolu parce que ñemewul leen man ngeen ñeme. damay di laaj léegi man ngeen ñeme quoi ñi nga xam ne ñoo leen épinglé ñuy ay magistrat def li nga xam ne mooy des enquêtes def des rapports jëli ji ko fañ ko war a jëlijee ñoom ñoo ñëw tey instant muñ toll nii ñu génnee ay rapport teg ko ci kota bi léegi man ngeen di saaga man ngeen di saaga quoi man mi nga xam damaa ñëw relater les faits teg li nga xam ne moom la fi waa Cour des comptes teg man aw ma fitu ñëw di tuumaal nit wala di waxal nit loo xam te instant mu toll nii ay rapport épinglé wuñ ko Farba Ngom bi ñuy taxaw fii naan ay carrément ni lii nii bu takku tey instant mu toll nii nangam sax Ousmane Sonko naan leen génn leen ci li ngeen nekk Ousmane Sonko bi muy taxaw naan leen génn leen ci li ngeen nekk bàyyi leen suuf si ngeen di jël di ko texatee bàyyi leen allo askan wi ngeen di jël di ko def seen poos yi di jaawale seen gafa ak réew mi boobu barki dem bu la woon yàggul parce que Ousmane Sonko moom moo doon jël ñii daan leen def leen attention ci li ngeen nekk nii parce que li ngeen nekk nii wóorul bés bu ngeen fi jógee mooy ñun sax bés fi jógee yéen bés bu ngeen fi jógee am na gouvernement bi ñëwaat dina leen auditer nekkatuma ci ay affaire de non c'est-à-dire man bu ngeen ma waxee benn ma wax bu ngeen ma waxee lu may tere ndékki ma wax leen lu leen tere añ tere leen reer tere leen jogonalu man mii parewu leen sax fii da ngay ñëw rek yaru wax li ngay wax jàll commenter religieusement ma tontu la religieusement nga commenter réewandement ma tontu la réewandement point final après nga jël say bagage nga sexe man maa taal sama laaj boo paree nga taf ma nga taal sama laaj nga saaga ma ndey amul benn problème je m'en fous parce que du ma la seetaan ku ma xosi ma matt la man sama croix intéressant bien sûr tu te crois intéressant un doomu xaraam kii se croit intéressant comme ça Baye Macky Sall ni mu yaakaaree na moom moo intéressant Ousmane Sonko nokk ñuus nday mu génn dem Maroc dëkki fa comme noonu rek waaw aca léegi ñëwaatal nokkul ca biti ok bon voyage waaw bu ngeen sonn du ma sonn amul benn problème man du ma saaga kenn du ma xas kenn mais ku ma saaga am naa droit fayu yàlla nee na képp ku la saaga am nga droit fayu lu tolloog ca lam la tooñ man ci loolu laa nekk tooñu ma waxuma kenn dara man li nga xam ne moo am moom laa leen ñëw tegal leen ko ci table yaa nga ku ko mën a cons ku mënta cons la porte est grandement ouverte point final parce que kii nii moo fi jàpp Macky Sall saaga ndeyam ba muy wëndeelu mbaay kii lim def Macky Sall man aw ma fitu def ko Macky Sall même bu fekkee du président man aw ma fitu man taf Ousmane Sonko wala ma taf tey exemple ni ku dul Ousmane Sonko wala ma taf Macky Sall wala ku dul Macky Sall di ko saaga comme kii ni ko saaga suñu institution yëpp pare ñëw photo ki nga xam ne mooy Macky Sall waaw Macky Sall naan ko waaw Kali yow fi nekk yow kenn du yow Marème Faye Sall ne ko kii moo doon saaga ndey mu ne ko waaye baax na garaawul naa ko indi Sénégal indi la Sénégal teg la fii di ngay wëndeelu mbaay fii bi nga fi nekkee waxoo de waaw li mu def Macky Sall Kalim Fone mii ngeen di dem tey exemple di ànd ak moom yéen ñi nga xam yéen a nekk waa Macky Sall lim saaga nday Macky Sall amul benn patriote bu ko saagaa Macky Sall amul
moom moo fi njëkk a wax Macky Sall loo xam ne kenn ñemew ko woon a wax moom moo ko njëkk a génn wax ko saaga yu métti boole ci gendarmerie boole ci ñëpp saagaandoo leen tey Californie moom ngeen topp quoi di ma saaga man aca nañ dem nekk leen ay nit lu may tontoo daa am lu ma tontoo amul lu ma tontoo di lan la may tontoo un insulteur man un insulteur du ma tontu parce que man bu may wax ak moom ci xam-xam laay wax ak moom ba mu demee live fa Mouhamed booy jàpp fekk ko fa wax ak moom xam-xam jàpp ko cotte ko mu daw ñamawutu te dem ci benn live parce que amul xam-xam yàq doomu jàmbur la fa nekkee daf ay yaay jàmbur saaga daf ay doomu jàmbur di leen kaa loolu la fi nekkee di kooku noonu man insamto lan la may toppoo parce que man daw ma ci affaire de cas man maa ngi ci affaire de Sénégal c'est qui loo xam ne tey buñ ko defee Sénégal dina avancé man ci loolu laa nekk moom nag dafa nekk ci loo xam ne pour gis Sénégalais bu ko war a raw mu xool nu mu lay gàllankooree nu mu lay yàqee ni muy indee sa famille teg ci loolu lay dox man nag benn laa képp ku ma taf saaga ma moom mooy loolu man képp ku ma taf saaga ma amul problème ah mais man du ma làqatu ah je ne me cache pas te du ma dem ba Europe nan dafa fay taxaw di saaga kenn man bu ma amee kenn ku may saaga wala bu ma amee kenn ku may wax dara Sénégal laay toog di ko fi waxee waaw mais du ma benn poltron boo xam dañ may fayal may dem ay Maroc di dem ay Cap Vert wala may dem ay feneen ñu may fayal pour ma dem toog di saaga wala liggéey préparer sama avenir toog di laay ba fajar ma xëy suba naan yow tey instant mi toll nii yow am nga importance sama kanam je suis désolé quoi je suis désolé. Je suis désolé vraiment désolé mais man du ma tontu ab saagakat wala imbécile boo xam ne xamul lu nekk ci bopp bi xamul sa lu mu reeree démb koo xam ne bu tëddee di nelaw il n'est pas heureux boo ko xoolee xam ne kii il n'est pas heureux li muy def nii ak li nekk ci moom nii barke alxuraanu karim lu ko métti la mu bëgg koo fajee lii mais xamul nu muy def parce que xam na ne Sénégal instant dootu fi tegati tànkam parce que am na Sénégalais yoo xam ñu ngi koy xaar parce que yàq na seen der ba ci Dora Gueye mi nga xam ne moom la doon taxaw naan Dora Gueye sama xarit est-ce que déggate ngeen ko mu tudd Dora Gueye te Dora Gueye ñun ñoo ko war na gën a mën a tudd man mi nga xam ne maa ngi rakkam ñoo doon ànd dañ doon bokk di ànd muy Abdou Aziz Gueye ñu xamante mook sama benn copain ñu nekk des meilleurs amis kon man maa waroon taxaw tey di tudd Dora Gueye man mi nga xam maa bokk moom Kaolack chaque guddi may romb buntu këram di dem sama kër meilleur ami ñu toog di waxtaan kon tey man maa ci waroon a wax man mais damaa soxlawu ci ñoom benn 100 francs moo tax déggal ma kii moom di ma laaj Pape Djibril Fall lu mu def Pape Djibril Fall lu mu def yéegal ma wax la Pape Djibril Fall lu mu def tontu ma lu Pape Djibril Fall def dafa sa demande nga yéeg ma tegal li Pape Djibril Fall def yaa xam tuuma de ñëwal Serigne Meng defal demande ma tegal la en direct li Pape Djibril Fall wax nga wax ma tax dëgg la wala dëgg man du ma sosal kenn ñëwal da ngay def demande defal demande maa ngi fi maa ngi lay xaar defal demande ma jël la nga wax ma wax la li Pape Djibril Fall def li Pape Djibril Fall def boo ko bëggee xam defal demande nga yéeg ma tegal la Pape Djibril Fall lu mu wax en direct nga déglu ko man nee naa leen du ma ñeexu ñebew kenn xaaral ma tegal leen li Pape Djibril Fall wax ngeen déglu ko bu fekkee ne yéen xam ngeen ndax dëgg la wala dëgg ngeen déglu leen Pape Djibril Fall wax mi ngi noonu. démb recevoir naa ay étudiants xam nga lu ñu ma wax. la problématique de l'hébergement des chambres. benn jigéen boo xamante ni da lay wax ne la 18 lañ ci suñu chambre yàgg na fi dëgg la. ban université. bii université Cheikh Anta Diop démb laa leen recevoir démb ci yor-yor laa leen recevoir mën naa laa wax sax fi ñu jógee ay université ay étudiants la ñuy jógee ngàcc nawle démb lañ ñëw ma recevoir leen ci yor-yor. démb recevoir naa ay étudiants xam nga lu ñu ma wax la problématique de l'hébergement des chambres. benn jigéen boo xamante ni da lay wax ne la 18 lañ ci suñu chambre yàgg na fi dëgg la. yow Samba université ak ni mu toll mu ne 18 jigéen ñoo fa nekk waa ji wax ko laa mu ne ko waa dëgg la te ma la wax ne nga amee ndax dëgg la am du dëgg da nga war na wax ne xale bu jigéen bi ma ko wax ànd nag moom mu ngi ci biti boo bëggee ma xam ndax li wax dëgg la ma dugal ay xale bu jigéen mu ñëw dugg mu wax ne xale bu jigéen bi am fitu taxaw nekk ka parce que loolu garawul
bu fekkee dëgg la amul lu muy laqatu na def vidéo am taxaw devant tous les quelqu'un ne ñun dañoo sonn ñun étudiants yi parce que instant bu ñu toll nii suñu chambre 18 personnes ñoo fa nekk nañu état bi dimbale nañu recteur bi dimbale xanaa que noonu ngay def. li ma mën a gëm li ma mës a gëm dama ni moom laa wax dama koy affaire Ousmane Sonko il faut le régler selon la loi boo koy appliquer la loi ñuy rey Sénégalais 90% des Sénégalais nan leen rey 10% yi continuer dund. c'est grave ça. man loolu laa gëm. grave man loolu laa gëm. c'est génocidaire. li ma gëm Omar li ma gëm mooy gis na la loi. ne 90 Sénégalais pour 10 parce que la loi. Dura lex sed lex. xam nga loolu mooy lan. non waxi golo la loi yi dure mais c'est la loi mais waxi du boobu sens. ma ne du boobu sens affaire bi xam nga nooy def. du génocidaire. affaire bi da ngay c'est grave. tu amènes la logique juridique jusqu'au bout. ça c'est grave. lu ñu am jël gis nga boo ko deful. ça c'est grave. ëllëg da ngay war a juger kenn fii Sénégal mu dem créer milice privée. mais li juridique. kenn du ko laal. li juridique amul dara jarul ak bref benn bu loolu weesoo. c'est un problème. dafa am lu. asalaamaaleykum patriote yi jaar naa leen li wolof Njaay naan yéene néeg la borom a cee fanaan Yérim Seck dama toog di xoolaat ay jaar-jaaram quoi fi mu jaar ak Sonko ak bañ gëm bañ Ousmane Sonko ak lim yéene woon Sonko ak moom fi mu wàcc si dégg ngeen ko li mu wax fii dem na bay woote génocidaire ci dëkk bi dem na bay woote fukki Sénégal téeméeri sénégalais yoo gis ñu rey juróom-ñeent fukki yépp bàyyi yeneen fukki yi ñuy dund maanaam Séné 90% des sénégalais ñu rey leen pour àtte Ousmane Sonko ba Omar Seck Ndiaye mi nga xam ne moom la toogal ci plateau bi Omar Seck Ndiaye nekk journaliste boo xam ni moom bu mu déggee wax ji dafa tiit bokk ni c'est grave li ngay wax ni c'est très grave mu ne ko non Omar xam naa li ma lay wax Omar Seck Ndiaye moom bi mu déggee wax ji daa tiit léegi yéen ndég la borooma cay fanaan Yérim yaa ngi nii dem France xëjatoo Sénégal lépp li Sonko accéder au pouvoir moo tax parce que doon nga def sayu ñaaw ci suuf pour bañ Sonko falu yàlla def Sonko falu xëjatoo fi léegi nag dara desewu la lu may Nabou Daas Adamo dem nga ba Nabou Daas ak Adamo ñoo la dese yaa ngi ci mbedd mi léegi waaw weer nga sa bopp ba léegi yaa ngi ci mbedd mi ku tudd Nabou Daas tudd Adamo tudd Yérim Seck li naan dund gu sotteegul lu ne xaj na ci gëme naa ko ci Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim ba mu nekk Jeune Afrique dafa nappoon sénégalais yi nappoon africains yi boo waxee mu ni waaw Jeune Afrique laa nekk damay toog ak président yu bari damay toog ak dignitaires yi gën a am doole ci àdduna bi Yérim Seck su ma saana jógee France ba mu nekk Jeune Afrique bu ñëwee vacances Sénégal journalistes yi dañ koy rang di ko saraxu pour def ak moom interview ñi nga xam ni seen xam-xam dafa nàccoon ci wàllu ni nu ñu yore réew ak nu ñuy doxale réew dañ ko daan consulter di ko rang di ko seet si mu leen di xelal te ndekki woo Yérim du dara dafa nappoon Sénégalais yi rek waaye li naan yàgg bawul dara moo dal Yérim bi nu fi dund gi bàyyee bi nu fi dee gi bàyyee ñu doxal tuuti xam na ni Yérim mi du dara parce que Yérim bu njëkk da daan wax naan Denis Sassou Nguesso sama xarit la toog na ma ak moom Robert Mugabe sama xarit la toog na ma ak moom Laurent Gbagbo sama xarit la paa bi nekkoon Guinée Alpha Condé sama xarit la toog na ma ak moom bi ma toogee Mitterrand lu ne la daan wax lu ne napp sénégalais yi ndeke Yérim mais comme masa toogalit da lay jéem a ger da lay jéem a ba pour nga ger ko mu nekk milliardaire ci sa kaw lii may wax ni nag suusuma ko Dadis Camara moo ko wax Dadis nga xam ne moom militaire la moo fi wax ni escroc Yérim Seck moo ñëw di ma jéem a wax naan ma jox ma 2 milliards ma defaral la sa image man lan laay doy image 7 escroc laa Yérim Seck noonu sax la ko waxee woon mais loolu lépp li ma ci jàngat rek mooy yéene néeg la borom ci fanaan lii ko dal tey Ousmane Sonko la ko yéene woon parce que Yérim jaratul dara ci réew mi dara waaw dem na ba rabaissé wu ba léegi Adamo ak Nabou Daas la tollool nu ma ko mën a waxee Adamo ak Nabou Daas la tollool maas léegi waaw xajatul ci réew mi léegi dem nooy nee na day jàngale ji ni nga xamante nag noonu la ñàkk xajadee ci réew mii bu sañoon Ousmane Sonko lay dal tey bu sañoon Macky Sall continuer toog fi wala élément Macky Sall moom Ousmane Sonko ñu tëj ko ci kaso bi wala Ousmane Sonko dootu xat ci réew mi moom mu nekk fi di yaataa yumbe waaye bañ Sénégal ak bañ sam réew tax
tax nga toog ci réew mi di woote génocidaire dem ba naan nanu rey téeméeru Sénégal yi buñ jël nan rey juróom-ñeent fukk ya ngir àtte Ousmane Sonko. Omar Seck Ndiaye mi nga xam ne journaliste la xam na danger bi nga wax bi nga ko waxee dafa tiit moom dafa tiit parce que xam nañ li nga wax yow warut a génn ki sa gémmiñ waaw waaye nag àddunaa ngi nii lépp loo mës a yéene Ousmane Sonko ci lu bon këpp na ci sa kaw xajatoo ci réew mi kenn dégloo tu la mënatoo dem ci benn plateau di wax waaw wàcce nga sa bopp ba léegi yaa nga ca sexe ya dem bay fay Nabou Daas muy saaga waaw kon yow même du ubbi waatee dossier Adji Sarr dañ laa war a woo parce que bokk nga ci ñi doon fay ñuy saaga quoi. fi ngeen may fekk vous n'avez rien compris xamu leen sax ngeen nekkal ay saytaane ngeen c'est quoi le problème maa moom sama live samay abonné ñoo fi ñëw may waxtaan ak ñoom ñu xam ne li may wax dëgg la balaa maa def dara damaa ñëw teg li nga xam ne moom la Ngagne Demba Touré di liggéey mu jël li nga xam ne moom mooy comptoir yi nga xam ne mooy or yi nga xam ne ñoo fi nekk mu jël ko Sénégal di ko recycler ba Sénégal ma teg ko déggoo ko sa gat nekku ci nga bëgg a taxaw te instant naan ma ñëw na nga def lu réalisation du gouvernement na nga sangam lu ci sa gat sa sewaay bi ngay mel ne ku dul añ nii fi sewaay yow bul fi ñëwaat de te bul fi commenté waat loolu am ci lu ma lay wax jàngu leen jongu leen ñeme ngeen xatalaayu ñëpp ngeen dugg ne ngeen détourné combat jàmm jël ngay def demande boo fi yéegaatee fii nii barki alxuraan dinaa la wax loo xam ne ba ngay dee doo ko fàtte noqul ca biti acca xama dindi nday san kii bi sax fokkin acca noqul fële fii moom boo fi ñëwee moom di nga xam ne xakaarama man ngeen fi fekk man nekkuma seen yëfu naa fekk yooyu ngeen nekk bu ngeen amee seen naa fekk bu ngeen def wala bu ngeen amee lenn lu ngeen di expliquer ngeen dem ngeen taal seen laaj ngeen dem waxi ji ko fa fii sama kër la maa moom sama connexion lu ma neex laa fi wax ku mu naqar nag nga seet foo jaar man je suis pas là pour vous plaire yéen ñooñu je suis pas là pour vous plaire man je suis là pour mes followers yi nga xam ne li may wax chaque jour ñu ngi toog di ko seetaan di ko déglu te ñu xam ne li may wax tey ñoom bu amoon possibilité pour wax ko dañ koy wax man ñooñu laa fi nekkal pas sa genre nga xam ne ay imbécile ngeen bi ñuy xeexal Sénégal di taxaw di génn ci terrain bi di reyante yéen a ngi tëddoon seen biir kër naan ñii dañuy forek sama bakkan bii du ma ko tegal benn politicien parce que ñoom ñëpp a yem boobu loolu ngeen doon wax ñun nag waxuñu woon loolu ñun dañoo am confiance ci ñi fi nekk nii te ñun ñoo xeex ba teg leen fi wóolu nañ leen wóolu goo xam ne buñ tëddoon di nelaw sax ni nii bañ a wax li ñuy def sax ñoom dinañu liggéey connard yéen pourquoi ngeen seytaane pourquoi ngeen ñemee ñëw naan ay nit ki carrément say seega c'est-à-dire ay yow duul waay waaye yow kii mooy kan yow nit nga du ngeen bàyyi seytaane yow Badara Gadiaga ni sàcc befe mu jàmbur loo xam ne xale yi bu ñu ko defee ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi yow waxoo ci loolu may wax ci kii nga xam te instant mooy Badara Gadiaga muy wax ci administration Sénégal moo war a wax ci administration Sénégal nga xam ne carrément son excellence da koo jël ba koo jubbanti nit ñi sàcc ay befe mag yi te du moom kese am ñu ci bari ñoo xam ne ñu ngi koy def ñoo xam ne baax la ñuy joxe ci li nga xam ne mooy hôpitaux yi fenn te moomuñ ko dañ ko falsifié buñ ko xooloon tey ci administration xaaju naax ñu fa may wax loolu mu nekk loo xam te ay samtoon Sénégalais bu ci nekk da nga ci war a bàyyi xel Sénégalais bu ci nekk da ngaa war a éviter loolu bu fekkee sax da nga koy def ñaata nit lañ fi falsifié ay passeport ak visa ñu tukki ñaata nga fi dégg ñu ne ay étrangers yoo xam ne dañoo ñëw fii am fi ay passeport ñan ñoo leen ko jox loolu du ay falsification loolu du ay faux usage de faux sa papa Oussou mooy imbécile déggal lii maa bos biisu xaw ma maa bos biisu tey ngaa dem sa yoon nga bàyyi ma tey ngaa nekk nit ndax nekk mbaam mënul wees yow say jëf ji nga def nii moo xaaj soas ay sam dootoo waxati demal PV nga saaga ma maa ngi ñëw demal PV nga saaga ma maa ngi ñëw imbécile da ngeen di fekk ay nit ñoo xam dañuy nekk di wax ci Sénégal di xool naka lañ def pour Sénégal dox ay imbéciles yu toog nañ ne Sénégal du baax mooy genre gars yi quoi dañuy toog tey ñoom insamton du ñu nekk ci Sénégal de du ñu wax ci Sénégal de ñoom ñu ngi xool tey insamton ñoom ñu ngi li ñu dugalee seen biir gémmiñ ñi bàyyi Sénégalais yi nga xam tey sam ñun ñoo leen war a kaasal ñu leen di kaasal de ñu leen ñoono wala leen a kaas da ngeen war a nopp wala ñun ñoo leen di wax fi ngeen di xool di wax man xëyuma di xool kenn ku naan ma fi ngay wax man maay xool xool lu ma neex taal sama live wax ak ñi ma war a waxal ñi war a yëg commenté li nga xam ne moom la ñu sentir ci li nga xam ne moom laay wax après buñ paree ku ci nekk dem sa yoon lem sa kaaxe la nga ca bëgg a jël mu nekk loo xam daf lay jëriñ nga jël ko bu fekkee du loolu lay jëriñ ñu xam ne noonu la demee yoonam seet ok léegi beneen bi ci des mooy ma dégg kii yeewu benn fajar jàpp kii ne moom li nga xam ne moom la dam boobu di def nga xam ne dafa perte kii moo nekk ci ginnaawam
te moom mii nee na kii moo nekkoon ci ginnaawam pour ñu jël kan pour ñu jël ko sell ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko teg ko ay li nga xam ne moom mooy pour yàq deram ndax lan ndax li nga xam ne moom ngeen def pour am ay milliards leer na ne carrément na yàqu na léegi parce que Ousmane Sonko dafa ànd ak des patriotes déterminés ay sénégalais yoo xam dañoo bëgg Sénégal léegi non léegi déedéet Ousmane Sonko moom dañuy def le tout pour faagaagal pour yàq deram kii defar fi lu doy waar dem ba fi nga xam ne mooy scène bi fekk ay nit ñu koy sonkoriser mu jël ay nervi dal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofu noonu nga xam ne ñoom moo nekkoon seen marché sor bi jàpp leen dóor leen def leen lu leen neex gaañ leen ba pare wëlbati ko moom mooy taxaw di rëy laa mañ naan noo day wax ci politique sénégalaise kii tamit génn taxaw lan la wax kii lan la génn wax ay étudiants ñoom ñoo ñëw yu dëkk ngàcc naw de ñoo ne ko tey instant ñun suñu sàmm 18 personnes ñoo fa nekk 18 kii barki démb mu ñëw di wane ne carrément ne moom jël nañ ñoom ñu bon lañ baaxuñu ñoom ñoo sàcc alal réew mi mais ñi fi nekk nii instant bi ñoo leen raw parce que ñoom lañ doon def la ñuy def da ngay seet lii gis nga maag yow a tolloo wala ñoo ci yem defuma moo ko gën Moustapha Diop daa wax lu gën a doy waar xaaral ma indi leen Moustapha Diop ak nga xam ne moom moo nekk Khady Diop Gaye Khady Diop Gaye xaw ma Khady Diop Gaye waay lii Khady Diop Gaye xaw ma Khady Diop Gaye lan la wax moo ki nga xam ne moom moo nekk kële beneen waaje Khady Diop Gaye yor ma fa doon fii moom Moustapha Diop ñëw na wax lan Moustapha Diop nee na moom waaw am na ñeneen ñoo xam ne dañoo sàcc ay ñaata milliards lañ jël ay 500 milliards lañ jël waaw moom mi nga xam ne li mu jël benn 2 virgule xaw ma ñaata % la moom la jël ci xaalis bi léegi la moo tax ñu koy woo di bàyyi ñëw man si désolé billahi wallahi Sénégal nag très sincèrement war nañoo xoolaat suñu autorité yii nii non ñoom nee nañu def nañ quoi ñoom mais ñoom nee nañ ñun nañ choisir ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo nañu xool ñi nga xam ne ñoo jël somi ngand yi bàyyi ñi nga xam ne somi ndaw lañ jël moom de loolu la wax dem Khady Diop gën kii na sa sali waa sa Salimata Diop xaw ma nu mu tuddati waay Salimata Diop moom tamit gën nekk carrément ne moom instant bu ñu toll nii moom jëlul dafa nekkoon koo xam ne doon jël xaalisam di ko jox ay jaamu yàlla di leen ci dimbale ban xaalis nga doon joxe damay laajte ban xaalis nga doon joxe ak ndax yow buñ la dénkee alalu askan wi waaw kay ñoom ñaar a ngi nii ñi leen doon lever seen immunité parlementaire barki dem yéen ñaar ñi nga xam ne yéen leen doon lever seen immunité parlementaire man li ma jaaxal mooy yéen bu fekkee ne jël ngeen mais d'accord leen nekk carrément ne rapport Macky Sall yi moo leen épinglé léegi rapport Macky Sall yooyu épinglé leen nag ñoo leen woo puisque ñoom ñoo leen woo dem leen ngeen wuyu ji kenn waxu leen ne bu ngeen demee dañ leen di tëj wala da ngeen di porte seen poste député déedéet Salimata dañ laa woo yow ak Moustapha Diop dégg leen ci ay malversation ay xaalis yoo xam te instant bi di ngeen ko génnee ci noo xam ne jaaduwul ñu ne leen kaa leen ngeen justifié ko kaa leen ngeen wax ñu xaalis bii fan la jaar mais attends lan moo fi métti wala lan moo fi ñor bañ koy màcc ba war leen a dem yéen instant bi ñu expliqué pourquoi sénégalais yéen ñi nga xam ne yéenay waa Benno Bokk Yaakaar yéen pourquoi yéen buñ leen woowee ne leen ñëw leen parce que xaalis bi fi nekkoon yéen fi nekkoon yoroon alal ji mais yéen woo nañ leen kaa leen ngeen leeral mais lan mooy waral tey instant bi toll non man defuma dañ ne damaa sàcc man sàccuma damaa balance comme neige kamoo la ñuy sàcc yéen ñi leen woo duñu leen sàcc de ñun patriotes yi ñun ñoo am suñu fit taxaw ñu lever seen immunité parlementaire ñu wax lañ leen di toppee ñu xam la ngeen ci doon def moo tax ñu nekk carrément ne ay yàqkat ngeen ay jëlkat ngeen Farba Ngom bi nga xam ne moom la ñu yóbbu kaso boobu ba tey mi ngi joxe ay caution Tahirou Sarr mu ngi joxe ay caution génne nañ leen yóbbaat leen di leen woowaat ci yeneen dossier est-ce que ñun dañ cee xam dara wala ñun suñu yoon da cee nekk déedéet suñu yoon nekku ci justice la amal problème justice boobu mu amal problème bu ngeen amee kenn ku ngeen di waxal dem leen ngeen waxal justice boobu noonu
mais pourquoi yéen ngeen di jéggi justice bi ñu bàyyi ñun ñi nga xam te instant bi toll nii ay communicateurs rek yoo xam ne day instant bi toll nii dañuy gis information ñu ñëw joxat suñ point de vue parce que on est des Sénégalais xaalis bi nga xam ne moom ngeen doon dajale pour ñun la woon pour suñu dund naka la ñuy def ba suñu dund ñëw mais loolu la woon amul leneen pour loolu la woon ñun ñi nga xam ne ñun ngeen doon dajale suñu xaalis ñu leen koy jox ngeen war téyel suñu dund mu gën a ñoŋ gën a baax hôpital yi yomb faju gi yomb garab yi yomb déplacement yomb leneen ak leneen yomb ñun am nañu droit commentaire ci te lépp loo xam ne ressource naturelle la biir Sénégal wala alalu Sénégalais yi loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk am nañu droit ku ci nekk am nga sa grain de sel mais non ne dégg ngeen ne duñ ko wax quoi jël seen i influenceur jël seen yenn nit ñu taxaw di xataraay te ñoom xamuñ ne ñun kaas bi ñuy kaas nii du pour ñun kese ñoom ci la ñu bokk day sàmm parce que ñoom ñu ngi leen ci doon compal ay 100 ay 200 ñii ñu leen di jox ay pension alimentaire ay 500000 mooy waajal noonu milliardaire boobu noonu nga xam dafay am ay pension alimentaire 500000 yow nga nekk milliardaire ba pare di lijjanti ay pension alimentaire 500000 Dubaï man nag milliardaire du Sénégal jaaxal nañ ma de TikTok bi daal nee ma ay nappante la quoi ku ci nekk boo réyee laa mañ rek am fit man milliardaire la xataraayu sànce saaga nit ci ndey après ñu ne waa milliardaire la kay ñëpp daw tapet ñëw ragal arrangé sa ginnaaw yéen daal jox nañ leen alalu Sénégal bi jox leen budget Sénégal bi ngeen koy séddoo seen biir ñu leen neexee ba ngeen pare nag leneen ñeneen ñëw tey instant pour auditer loolu ngeen ne non bu ñu leen ko laaj ndax yéen a ñàkk alal jooj noonu wala seen bàyyi ko fi bàyyi wala yéen seen moomeel la wala lan la man loolu laa bëgg a xam te mu leer la nekk carrément ñun kat war nañ leen a mën a laaj ci loolu. Moustapha Diop fii la ñu wax avant Ousmane Sonko di ñëw fi di nekk premier ministre ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñu wax na yow sa chauffeur à chaque fois chaque jour da doon jëli 100 millions banque du samay wax mais loolu avant Macky Sall di fi jóge lañ ko wax problème yi ñuy wax nii tey instant gouvernement bi li mu tombel nii lépp taw Macky Sall lañ ko doon wax la ñu wax ne Covid 19 bi da ngeen a caxate xaalis bi rapport yi génn Macky Sall teg ci ay concam léegi lan moo tax tey waxul leen ne carrément ne Macky Sall moom moo tegoon concam ci rapport yooyu noonu après ngeen bëgg a jël li nga xam ne moom moo nekk gouvernement actuel bi bëgg leen a jël teg leen toor boobu noonu tamit nag qu'on se dise la vérité. Qu'on se dise la vérité yéen ñi nga xam ne yéenay chronique ay ñoom Badara Gadiaga naa fekk yu toog di fen wax leen nekk carrément ne rapport bii nga xam ne moom la gouvernement bi génne du gouvernement bi moo ko def gouvernement Macky Sall moom moo ko def en 2022 instant boobu tolloon ñu ngi ci digg li nga xam ne moom moo nekk manifestation yi ñoo nekkoon ci digg manifestation yi ngeen di def seen i rapport di wane que carrément ne toj-toj yi ngeen fi def ay Farba Ngom def fi ay toj-toj. ay Thierno Alassane Sall Farba Ngom génn naan ko jël nga jël naa ci gouvernement ba lañ ko doon waxee ci ban hémicycle lañ ko doon waxee ban législature lañ ko doon waxee du 14e législature bi ñu nekkoon ci 15e législature bi liy génn nii kañ la génnoon liy génn ay rapport la woon yoo xam ne Cour des comptes moo ko génne woon ay imbécile ngeen quoi yéen daal da ngeen bëgg a toog daal yéen daal ne nekkee carrément yéen seen dof ñi ngeen dof mu ngeen ñu bëgg a pousser ñun tamit ñu dof quoi duñ ko nangu de barke alxuraan duñ ko nangu. du ngeen nekk seen 14e législature yi def fa lu leen neex saaga nit ñi ndey jàpp nit ñi wax leen lu leen neex jàpp sénégalais yi saaga wax leen lu leen neex ba pare wëlbati ko di wax lan yéen def li ngeen di def mu wëlbati ko këppaat seen kaw ngeen bëgg a ñëw nekk carrément ne ñun la tamit nag mun ngeen a tooñ de Sénégal daal day am gouvernement bu mu ñëw daal def lu ko neex après dem après rien ne va quoi dara lu leen ci topp ñu toppaat ci ay bor di tegle ci ba banqueroute na fay am. léegi ko da ngeen ñoo bëgg a bàyyi tey samtul nii li nga xam ne mooy xaalis bi ngeen dajale woon sàcc ko jël ko yóbbu ko da ngeen a bëgg ñu bàyyi leen ko quoi après ñun Sénégalais ñu dajalewaat suñu xaalis ñun daal ñun ñoo yore alalu baytil man quoi yéen da ngeen ciy def lu leen neex après ñun ñu toog quoi croiser les bras. am na yéen yoo xam yëfu naa fekk la am na yéen yoo xam yëfu naa fekk la gën leen seen naa fekk gi ngeen nekkee Sénégal bu ñu bëggee mu baax il faut que ñun ñu àndandoo ñun ñëpp nekkandoo benn. ab mécanicien la de ñu ngi ne lu romb nee na ma laa wax ci Sonko lu ma neex ba kenn laal ma dañoo dégg may wax rek mais gisuñu c'est quoi le problème nañ leen àndandoo ñu defar la Sénégal bu réussirul Diomaye réussirul Sonko mais ñun ñëpp la ñoom nag ñi ngi def ay effort pourquoi ñun waruñu mën a def effort wala yéen ñi nga xam yéen fi nekkoon démb tas xaalisu Sénégal bi yàq Sénégal yéen pourquoi yéen war leen ci mën a ñëw apporter seen point de vue apporter seen soutien ba pare ngeen bëgg a taxaw tey instant da ngeen di xataraay da ngeen ñuy wax lan ngeen ñuy wax yéen ban leçon de morale ngeen war a mën a joxe
ban leçon de morale ngeen ñu war a mën a jox ñun ñi nga xam ne 2021 ba tey ñu ngi xeex pour Sénégal tey exemple tegu ci ay loxo yu baax yéen daal da ngeen a nekk nit ñoo xam daal da ngeen a bëgg a toog daal yéen daal ngeen toog plenosas di am xaalis du leen neexee du ngeen xëy du ngeen gont léegi yeneen sénégalais yi nga xam ne yàlla nattu na leen seen liggéey demeewut noonu ñoom daal ñu xëy ñoom di nekk ci pauvreté ba xëy dee yéen moom ngeen nekk ci ay affaire de gratte-ciel quoi jël ay picc yoo xam ne tey sam tekkiwuñu dara xeesal ku la ci dàq xeesal nga ne kii la ngeen jël leen ay taal yi rëy jël seen taal yi def ci ay éponge dem fi nga xam ne yóbbu leen ci hôtel yi ñi ngeen yóbbu leen Dubaï ñi nekk ay ici à Dubaï koo ci gis mu ngi taxaw naan nii naan aéroport nangam aéroport Washington wane Washington bi dugg ci avion bi snap def nii alors que ne ay étudiants ñu ngi toog fii nii war a am ay bourse dem jàng ji France daal jàng ji États-Unis mënuñ ko am parce que ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox moom mooy caga yooyu nga xam te samto ñoom ci loolu lañ nekk ci affaire de jaay dara pain ci loolu lañu nekk mais ñun nañuy jox xaalis Sénégal bi bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo wala Talla Seck sa baay ma gën a doon doomu xaram fu moom mu jur doomu xaram joo xam ne moo fekk man toog mu may telse du doomu xaram te waxuma ak moom dégg nga Talla Seck sa baay boobu moo gën a doon doomu xaram moom mu ma fekk man ma toog taal sama connexion taal sama caméra di wax ak sénégalais yow nga jugee fële nange fële fëxër ñëw fii di ma telse du doomu xaram sa baay ma gën a doon doomu xaram moom mi jur doomu xaram bu mel ne yow doomu xaram rek mooy jur doomu xaram na nokk ca biti waaw man bàyyi jàmbur laa de damay kilifa laa nag damaa nekk fi def waaye kilifa laa de war naa la kilifa laa waaw damaa daan mooy loolu grand Moussa ziar naa la naka waa USA lépp jàmm te réew leen sax nekk leen ay nit te ngeen dalal seen xel yi xam ne ka kàlla mun leen ma teree wax te képp ku ma tere de tukkee képp ku ma saaga sa day am sa demal ma ñëw ku ma mënta wax dara ci kaw bu ma gisee yenn grand yi nga xam ne mënu ma wax dara ci seen ñoom ñu jàll nii rek lu ma wax damay noppi xam ngeen ne moo leen tontu rek am na grand yi romb ak maman yi romb kese waaw merci grand on est 11h amul benn problème merci beaucoup Seydina ziar naa la c'est quoi le problème yéen ñu ngi ñëw sacrifier suñu life taxaw tey instant li ngeen ñemewut ñun ñu ñeme koo def taxaw pour wax jàkkaarloo Macky Sall kërti moom yéen pendant ce temps yéen ngi dat seen i xuur toog seen i biir nekk defu leen yëkkatiwu leen tëralu leen ñun ñu am ci tey instant ay risques yoo xam ne mënoon nañoo jël bal tout moment ñu ray ñu suñuy parents perte ñun ñu leen defal leen loolu ba lépp tey baax bañ naan ay pays de droit justice bi équitable amatul ku ma am ndey ku ma ñàkk ndey grâce à nous ñu xeex ko ngeen wëlbati ko tey instant yéen ngeen ñuy saaga quoi yéen a ñàkk jom billahi yéen a ñàkk jom ñun ay héros lañ de li ngeen nekk fii di wax ni instant bu nekkoon temps Macky Sall ngeen faree du ngeen waxu leen ko yéen xam ngeen ne faru leen woon na Macky Sall de mais xam ngeen ne Macky Sall day dóor day tëj day ray mais da ngeen dem tafu ci côté parce que ay tàppet ngeen ñun nag ñu nekk ñoo xam ne suñuy maam démb ñoo doon bañ suñuy papa juddu bañ ñun ñu juddu gën a bañ te suñuy doom dañuy juddu di gën a bañ jaar naa la wax dëgg. info ziar naa la info vraiment non damay ree buy bëgg de sama biir baa ngi metti yéen ñi di wax si suuf nag bu ñu tontu li mooy def charme kii bi naka tuddee live bi parce que mënuñu nekk rek sérieux rek dégg nga maam di déglu information rek te duñu ree il faut ñu ree. ñuy dugg foog ñuy dugg ñu leen di xorom. amul fii moom amul ay déwén ñëw de ku ñu fii moom c'est de l'utile à l'agréable vraiment. kenn ñu rey cee ñàkk. waaw ñu décompressé kii bi naka la tuddee atmosphère beeg yooyu mënu cee ñàkk. man bëgg naa ñuy dugg ñu leen di xoraw loolu moom lu may neex. daa ñàkk sax kat. te dañ cee boole ñàkk kersa dugg bu doy waar dañuy dugg rek commencé saaga non c'est du n'importe quoi. bu duggee kay nuyoo salaamaaleykum maaleykum salaam après nga wax li nga bëgg waaye nga ñëw rek dugg di saaga ni ki naan nga ay non doomu xaraam nga nangam nga yaakaar ne ma sama lamb bi dama ko téye sama lamb bi téye wu ma ko de laa yara di ko. waaw léegi man damay ñëw sànq si li ngay ubbee. en parlant de Pape Djibril man dama ragal ne ay garabam dañoo jeex te foog ñu utal. alxuraan daa feebar. mooy garabu fen bi waaw il faut ñu utal ko garab moom il faut ñu indiwaat ko parce que man Pape Djibril dafa ñëw toog jàpp kuulam ah non si dafa ñëw jàpp kuulam ñu ne Pape Djibril garab yi jeex rek mu commencé mais quand même c'est trop fan la mësee gisee ci naka tudd ci campus bële ak seen chambre yi ndaw yële 18 personnes di bokk benn néeg xanaa ñoom dañu nooyi mel na ku nekk Rëbës
mais quand même am na wax yoo xamante ne c'est pas nit ko am ku nekk conscience am war ko sax xalaat bay wax même yow kooku su la ko waxee sax yow da nga xanaa di nga dem nga ut ay preuve xam ndax dëgg la wala du dëgg mais nañ bàyyi li ñuy def tamit jàppee sénégalais ay dof nag ngir yàlla yéen au fait da ngeen ñu yàpp quoi toog ci kii rek naka la tuddati rek jàkkaarloog journaliste bi rek ngay yaabaabal di wax li la saf nit ñi lay dégg tamit un peu de respect am na loo xamante ne c'est pas censé mel ni ku nekk ci prison 18 personnes ci benn chambre quand même nañ respecté nit ñi. Badara Gadiaga moom dégg naa ko benn jour mu naan Ousmane Sonko kiyam la ñoo bokk génération te Badara Gadiaga ngeen nga 98 nga def BFM ba Badara 98 Ousmane Sonko 98 mi ngi université xanaa doon def maîtrise ah yow nga ne yéen a bokk génération ba pare nga ne en 2011 dafa yaay ñoo bi Ousmane ba ñuy xeex di wàcc di xeex Ousmane Sonko mi ngi toogoon ci bureau waaw léegi kon ça veut dire que tey li mu nekk premier ministre ak xeex bu mu xeex que yow comme yaa ko njëkk a wàcc sur le terrain kon dafa war a nekk sa ginnaaw quoi Badara te ngaa kalaame yàlla ah man nag Badara nag man question bu boo lay posé mooy BFM bi daal na nekk sur la table génneel ñu BFM bi leneen loo fi wax nag waxu fi ba pare fi nga koy toog di wax ñooñu jàpp nañ leen ci sàccum fréquence ak sàccum courant dinañ la bàyyi ngay wax parce que li ngay def noonu di manipuler di désinformer da leen di arranger parce que ñoom noonu rek lañ leen mën a xeexee daan ñu woon fay impôt ñu defal leen redressement fiscal fi ñu toll nii ñi ngi fay li leen metti dafa bëri il faut comprendre le cas de Badara Gadiaga toogul ci télé bi di wax noonu rek pour parler non. quant à naka la tuddati ñaan ñi moom man kii moom daf maa rusloo vraiment Moustapha Diop yow ñu ngi lay jiiñ sàcc ci kële Tabaski Ngom nga ñëw tey nga naan 2 fois ngi nii ngeen di simi sama malaanu kiiraay di dindi sama immunité parlementaire waa 2 fois parce que da nga def 2 fois te xam naa ni yeneen dossier ñu ngi ñëwaat ba pare nga naan 2 milliards 500 lañ lay toppee te ba pare nga ne rek 2 milliards 500 lan la mën a def ci Sénégal mënoo tabax ay école ay classe 2 milliards 500 mënuñu ko dugal ci hôpital 2 milliards 500 mënul defar tali ak leneen nga naan rek am na ñu ma gën a jël ñi nga gën a jël kay ñooñu dinañ ñëw chacun à son tour ci sàcc yi ndaw yi la ñuy commencé ba jëm ci kaw kon yow suñ la waxee waxal looy wax yow moom nga naan ay say maam ay jàngkat alxuraan waroon nga ko sax ruso wax ndax say maam liñ alxuraan boobu ñu jàng man wóor na ma ni yarewuñ la ci sàcc yarewuñ la ci fen yarewuñ la ci lu jub rek lañ la yare yow tey nga ñëw def sa yëfu jubadi yi ba pare suñu waxee ngeen ni naan waaw ay faute de gestion ay erreur d'écriture mais quand même bàyyi leen seen yi ngeen di def affaire jubadi jeex na fi yéen xamoon ngeen ni tôt ou tard nañ leen kepp en matière de comptabilité du ay faux comptabilité sont des chiffres et des écritures ba pare il faut nga indi tamit ay preuves du dangay ñëw rek wax ni naan waa dama ñëw bind lii dama ñëw def facture nangam sangam non il faut pas nous prendre comme pour des idiots quoi di leen wax nag info te Sénégal ndeysaan 94e place lañ occupé woon sur 180 pays tey ñu ngi ci 74e place donc alhamdulillah on gagne des places en moins de 10 mois. Bravo. waaw en moins de 10 mois port bii ngeen di naan ay naka la tuddati port doxul des trucs comme ça mais kii def na bénéfice de 70 milliards ñu ngi liggéey te mu ngi leen di wulli ku ko waxul lu mu la war a wax rek mu wulli la ba nga nee naaj di liggéeyam donc il faut arrêter ñu nekk si lu ñu war a nekk Sénégal jëm kanam am na beneen tamit beneen bu ma bëggoon wax dama koo fàtte ndax ñii moom dañ may énervé naa tëj sama micro su ñëwaatee ñii suñu jàllee ba pare après mu ñëwaat ci information boobu. ok baax na dina ñëwaat xam naa Seydina ziar naa la am nga juróom minute. waaw mais DG maa ngi lay ziar. loolu ziar baax a baax.
di kontaan ci sa jëmm. macha allah. di kontaan si macha allah daal macha allah laf cat quoi. man li ma ciy teg mooy lenn rek la le fameux Pape Djibril Fall la kooku amul ñaan quoi. waaw je crois que dafa tooñ wàlliwu quoi. dafa tooñ wàlliwu beneen bi ci tegu mooy le fameux Badara Gadiaga la kooku man du ma ko sax déglu yàlla seede na du ma ko déglu du ma aw ma jotam anyway quoi TFM moom laa bàyyi déglu man personnellement wax dëgg yàlla te bëgg naa patriote yi yëpp def comme man quoi wax dëgg yàlla nañ leen boycotté fu ñu leen seen ba ci YouTube bi sax koo ci seen ñu taf fotom di wax rek bul cliquer j'appelle demal sa yoon quoi. leneen li ci tegu di féliciter suñu gouvernement bi di leen féliciter di leen encourager di wax ci yoon bu ñu nekkee wax dëgg yàlla franchement sénégalais yaa ngi ciy gis seen bopp ci lépp nag. comment ça peut être possible nit taxaw digg assemblée mu ne man 2 milliards dongu laa jël kot ay mbaamu àll taxaw di ko défendre mais ban réew la ñu nekk ci diggante boobu ñaata personne ñoo ci dee ci diggante boobu am na dëkk yoo xam ne amuñu ndox bu ñu naan am na dëkk yoo xam ne amuñu courant amuñu ndox comment ça peut être possible nit taxaw digg assemblée mu ne man 2 milliards rek laa jël mais c'est honteux mais kon cela veut dire que man Cheikh Bara Ndiaye laa doon déglu barki démb Walfadjri muy décortiquer Ismaïla Madior Fall maanaam waa ji maanaam non man dama ko déglu finalement mais dama ne ñun ban réew la ñu nekk ñun sénégalais yi dañoo war di cotiser pour di fay Ousmane Sonko kenn ku ne 100 francs ba ci élèves yi écoles yi maires yi suñu yaay yi suñu maam yi tout le monde ñuy cotiser ba ñu dajale ba mu nekk ay milliards woo Sonko ba mu ñëw taaj ko ne ko xoolal ñun ñoo la may li yàqul bu sedd guy ndax jar na ko. mais ñii bu ñu toogaatoon tuuti sa waay réew mi kenn du xam quoi mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp gaynde maa ngi lay sant bu baax a baax mon frère kontaan naa ci yow kon damay xat nag dama lay gis si live bi mais des fois voilà quoi da ngay nekk ci liggéey bi voilà quoi mais sant naa la frère kontaan naa trop jaa ngeen jëf ñoo ngi ci liggéey bi. merci beaucoup kontaan naa ci yow baax a baax jaajëf. waaw kay beneen information bi di wax recette fiscale bi. macha allah am nañ 53 milliards donc gars yi ñu ngi fay impôt gën leen fay impôt ndax impôt mooy yor réew waaw loolu rek laa amoon lu ma doon dolli donc mun nga ma wàcce nànk te bu ma gaañ. kon jafandu ci mbay gaaw xanaa ko jafandu ci mbay ok Jarmas bismillah. Salaamaaleykum rek na ngeen def maa ngi si jàmm. Moi je suis un peu déçu des Sénégalais parce que je pensais que vraiment ñun dinañ dépasser fii d'accord au début peut-être am na ñu mënu woon comprendre sang bi Ousmane Sonko mais moment bi pour man doo bañ nit ki bëggal sa réew soit patriote ñu changer mentalité gis ne ñii ñu ngi liggéey ñu jàppale leen mais ñoo xam ne doxuñ lu dul ci sabotage mooy bëgguñu Sénégal seen bopp lañ bëgg. Je suis déçu nag je suis vraiment déçu waa ji nee na pour suñu gisee ñenn ñu taf leen ñuy wax lu bon ñu paas déedéet nañ toog déglu diffamer leen wax ni nii ñu wax dañuy fen parce que booy bàyyi di dem rek dañuy wax seytaan waxul dëgg waaye yàq na xel parce que am na ñoo xam ne seen xel yeggul fu mu war a yegg donc bu ñu déggee nit ñi di wax genre Gadiaga sans gàcce wala Pape Djibril Fall xaw ma sax mu sant Fall man nu mu sant Fall mit na ma trop c'est un mythomane dafa mun fen man dafay fen yoo xam ne tamit mais booy fen na nga muus sax mais fen yoo xamante ne y a pas de sens amul benn no sense quoi you have to use your mind mais man du ma leen blâmer ñeneen ñu comprendre wul Ousmane Sonko te du ma ne comprendre ñu gis nañ ñu ngi liggéey mais ñi ñu ngi liggéey mais qu'est-ce qu'ils veulent davantage dara mënul xëy sotti bu dee loolu la ñuy xaar mënul nekk mais nag ndànk-ndànk comme on dit au Sénégal ndànk-ndànk mooy jàpp golo si ñaay man je vois que ñu ngi def liggéey bu mucc ayib jàppale moo fi wax te léegi ñu sincère quoi nañ bëgg suñu réew waay soyons patriotes li may conseiller le gouvernement mooy sax ñuy def cours de patriotisme parce que tamit être ignorant dans toute ta vie c'est pas bien nañ yee nit ñi nañ def ay cours civisme ak patriotisme parce que ñu bëri tamit xamuñu
ñun sénégalais lañ mais jàpp nañ ñoo gën a mucc monde bi te ñu si bëri xamuñu dara am na ñoo patriote yoo xamante ne mais damay dugg si ay live ba gis patriote yoo xamante ne di se dis patriote mais par moment dañuy ne man dama déggoon benn live benn gars nekk diaspora bi ne waaw gouvernement bi lan la def pour diaspora mais gouvernement lan lay def pour diaspora mais gouvernement bi lan la mën a def pour diaspora yow doo dem liggéey dañu waroon di cotiser ñun ñu nekk États-Unis Europe tout ça chaque mois ñu nekk Europe 100 euros ñu nekk Sénégal États-Unis $100 jàppale Sénégal comme waa Burkina li ñuy def c'est ça le patriotisme comme ça il y aura de l'avancement mais ñoo xam ne sa bopp rek ngay xalaat non c'est dommage sur ce maa ngi lay bàyyi di la remercier di kontaan si yow. macha allah kontaan naa ci yow bu baax a baax yal na yàlla dafa jàmm kàddu yi rafet na macha allah Patriot Fall. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di ziara di leen bége di leen jox seen wàccuwaay lu bëre bëri di am kontante ci live bi man li may xal di wax mooy maanaam ñun patriote yi nañuy gën a gëm-gëm gi ñu am ne réew mi day changé bu ñu si virgule di wàññeeku nay gën di yokk ndax gis nga dëgg yoonu dëgg munta gaaw yoonu ndaw du gaaw gis nga gars yi boo xoolee li ñuy liggéey munta feeñagul nekkul loo xam te ne lu nit di gisagul la nii ndax ab bâtiment tey ji boo ko doon yëkkati gas fondation commencé yëkkati baraase kenn du xam lu muy nuru mais bis bu demee ba pare rek sa xol sedd yow mi nga moom réew mi moo toll ci noonu man ñi nga xam si dañoo nekk di critique di fenn di def yoo xam si kenn xamul li ñuy wax ñooñu man gannaaw laa leen teg man ndax xam naa ne mënuñu am fexe ba am dara ci réew mi ndax Sénégal boo gisee suñu agsi ni mooy ñu ëpp ci réew mi yeewu nañ ndax Afrique boo gisee ñun Afrique li ñu tardé dëgg mooy patriotisme ndax africain nga mën a ñëw fay xaalis mu rey moroom africain africain nga mën a fay xaalis muy yàq moroom africain Afrique ngay gis loolu boo gisee Afrique colonisé gi ñu leen colonisé africain la ñoom ñoo nekk seen biir nit tubaab bi jóge fee jaxase ñu ñuy xeex suñ biir leader buñ fi rey ak leaderu africain buñ fi rey africain moom lañuy jaar ci moom rey Sénégal nag boo gisee suñ leader bi li ko sauvé mooy nit ñi ñu bëri ci askan wi yeewu nañ léegi moo tax ñu agsi fi ñu agsi kon kenn ku ne li nga jàpp nang ci gën a jàpp mooy si bu baax loo kenn yow li ngay def nii bul ko xeeb man ni li may def ba ma ko xeeb yow yaa ngi def lu am solo keneen nit noonu si loolu lañ mën a nekk di def ba réew mi lañ bëgg suñuy doom bu ñëwee ak suñuy sët fekk fi dund gu mucc ayib ndax Pastef boo xoolee gis nga li ñuy añale Pastef am ñoo dañ naan Pastef nitu fitna la Ousmane Sonko nitu fitna la Ousmane Sonko képp koo xam xoolal fa mu démarré mooy comme gis nga ba léegi gis nga xoolal fa mu démarré waxi nit lay wax di wax procès bi di wax réew mi di wax dem bañ poussé ko ba tooñ ko mu riposté naa fexe yi génn fi mu toll nit noonu la demee boo gisee si yenn télé yi ñuy wax yenn wax yoo xam si ni kenn xamul waxi lan la buñ jàppee nit àtte ko si 2 mois 3 mois ñu bàyyi mu dem teewul ñi ngi wax ñi ngi saaga ñi ngi def lu ne boo gisee barki démb gis naa Ibrahima xam na nay leer nekk ci dalaram ay booy fekk fa di ko attaqué doo gis benn télé wax ci sa bis bu Pastef jógee nag ba jël ay responsabilités réew mi yëngooti wax ji bari sa loolu yu si bëri état bi war na sa jël ay responsabilités ba yenn ñaawteef yi ak yenn xeex yi du fi am ndax nga bàyyi civil muy def yenn yi ñu koy bay la muy raam bu dee ba yàgg mooy indiwaat ay yeneen i coow ci dëkk bi sa loolu mën naa ñàkk ndax nit ku toog ci ak dararam di jaay def ay vidéo nga ne nit jóge fee ñëw ne kenn du fi réunion di daggi saaga ñu bàyyi ko noonu mu sedd ëllëgati keneen def ko ñu bàyyi mu sedd mooy indi réeróo état bi na jël responsable dem si sécurité bi ba mat sëkk ku deful ñu jël la defal lañ lay def yóbbu la fañ lay pinee ñu pini la fa jàmm na ñooy réew mi incha allahu rabbi man am naa yàqin na day baax par force loolu man awuma ci xel ñaar. Un hommage Ndeye Sow Leila Mati 3 Pommes Françoise Hélène Gueye Ndeye Fatou Ndiaye et Gabriel Kane di rendre hommage aux chefs religieux
Serigne Moustapha Sy Al Amin ak Serigne Lamine Sall mo sey di rendre hommage aux citoyens Madiambal Diagne Amidou Kane Amidou Anne Yoro Dia Bassirou Gofana Ba Diakhaté Major Kandji commissaire Cheikhna Keita Tange Tandian Abdou Nguer Makhtar la Kagoula ñi ma tudd ñëpp nag kenn ku am na kër bu saagakat wax ne saagal leen rek li ñuy liggéey bokk na ca le magistrat Amadou Diouf Serigne Bassirou Gueye Maham Diallo ci ñi may rendre hommage aussi ma boole ci Ibrahima Bakhoum Abdou Karim Diop jàmbaari fàtte tëdd ak colonel Abdou Mbeng adduna du fàtte mukk jàlloore yi nga xam ne Seydou Bokar Yàgg directeur national de la police nationale def na ak policiers yi nga xam ne moo leen jiite maa ngi nuyu aussi maa ngi saluer maa ngi rafetlu taxawaayu avocat yu mel ne El Hadji Moustapha Diouf Samba Bitèye Abdou Dialikane Ndeye Anta Sarr sans oublier l'agent judiciaire de l'État Yoro Moussa Diagne te jiital nag ci sargal bi gouverneur Ndakaaru Al Assane Sall Alioune Badara Samb moo nekkoon préfet Ndakaaru léegi mu ngi nekk gouverneur Saint-Louis docteur Djibi Diallo mooy sous-préfet bu Plateau ak administration centrale yëpp boole ca nag Tenor Tandela Fall le directeur général de la des élections. salaam sénégalais patriotes yi nuyu naa tout le monde jaar leen su ngeen gisee mu indiwaat lii dama cee bëgg a def benn jàngat xam naa patriotes yëpp nand nañ ko sax mais ma am ñu ma ci yeewaale quoi gis nga ñi mësta baax jaxate tudd mësta baax jaxate laa dégg Baye Mbaye Gaye si Baye Mbaye Gaye sil di ko woowe man moom laa koy woowe mësta baax jaxate ñi mësta baax jaxate tudd ñëpp bu ngeen leen gisee mooy ñi taxawan xar seen tànk tubéy ni Diomaye ak Sonko moom duñ mas a nekk président duñ mas a nekk bokk ay élection bay gagné mais leeral bi ma ci def rek mooy ñii mësta baax jaxate tudd ñooy wër plateau yi di chargé nguur gii fi nekk kon nag bañu démb ya ba nëga ni ñoo fi des di chargé nguur gii fi nekk waaw ñii nag buñ jógee yor seeni nit ñu nekk seen ginnaaw ñuy wax ñu ni wala Sénégal yi yëpp léegi bàyyi nañ nguur gu bees gi fi nekk déedéet ñii mësuñoo ànd ak nguur gi ay ñoom duñu ay opposant ay noon lan ñii nag bande bii mu lim laa wax bande bii mu lim yëpp ku ci sañan Sonko ak Diomaye waxuma la faru de mais dan naa la Sonko suul nañ ko fii démb Diomaye suul nañ ko fii démb bande bii mu lim nii waaw léegi ñii nag buñ wëlbatikoo di wër rajo yeeg télé yi di charger régime bi est-ce que war nañ di Sénégalais yi génn nañ ci ñii déedéet parce que li tax ma indiwaat ko mooy lii ñoom ñëpp bu seen pexe juban élection yi passé boo demee ci urne doo fa gis photo Diomaye doo fa gis photo ku taq ci Pastef bande bii pa mësta baax jaxate lim kon nag su yàlla defee su yàlla weddee ñoom liñ bëggoon li Sénégalais yi baax bëggoon am ñoom ñu wëlbatiku nag jël ay nit ba pare dem ci plateau yi di charger régime bi ah mais ay noon lan yoo xam ni démb ak bërki démb mosuñoo nangu teyit nanguwunu waaye ñii bu mu tax kenn ni Sénégal yi génn nañ ci ñii ndax ñii ñooy dem ci plateau yi di wax ba nëga ni ñoom ñooy dem ci plateau yi di wax waaw bu leen kenn gis ni wala léegi Sénégalais yi bàyyi nañ ñii ay noon lan doon ay opposant ay noon lan parce que dañ daan toog muy dox ah ñuy toog seen affaire di baax léegi nag ñu am mbañeel viscéral maanaam mbañeel gu leer nañ lañu am ci diggante Diomaye ak Sonko ak waa Pastef di ko wane fu nu toog ak fu nu nekk di doon def ay pexe doon def ay complot bu ne teg nañ ko fi ñoom ñii waaw Moustapha Diakhaté nag toog na rendre na leen hommage Moustapha Diakhaté toog na rendre na leen hommage ne nay mi ngi leen di rendre hommage lii yàgg na lool mais li tax ma indiwaat ko rek ñii ba nëgë ni ñooy dem ci plateau yi di xas régime bi fi nekk di charger régime bi mais ñii lu mën di wax Sonko bu mu nu bett man kay kañ laa doon tiit ñii toog di tàgg Sonko ak Diomaye ñii mu lim fii tey bu génnaatan di tàgg Sonko ak Diomaye man na maa tiit waaye ñi mu lim fii ba nëgë ni ñooy dem ci plateau yi
di xas Sonko di xas Diomaye di xas waa Pastef ni defuñu fi dara waaw kon kay alhamdulilah waaw ndax ñoom jamonoy opposant ba nëga ni opposition ba nëga ni nii la demee woon waaw kon nag dara soppikuwu fi ñoom ña bañoon démb ba nëga ni ñoo bañ waaye Sénégal yi bëggoon démb ba nëga ni tey leen gën a bëgg voilà loolu laa bëgg a leeral